di am mbégte itam wax dëgg yàlla bokk ci jotaay bi nga xam ne liñ fi waxtaane lépp lu yitteel doomu aadama yi la te yàlla na doon njëriñ ci ñëpp même bu fekkee ne benn nit lañ ciy njëriñ sax yàlla na suñu borom defal ñu ko ay yiw mu dooteeku waat suñu kaw ak mboolem ñu ñuy seetaan ñu ñuy bokkal waxtaan bi yëpp incha allah jërëjëf soxna Fatima nag ni nga dugg see attaqué moom baax na loolu moom clé la non tey moom xam naa ni bu am solo tey moom duñ may dara ndax waaw dégg nga li ma ko wax kay dañu yàllaa ñu jiital ma ne ko waaw suñu borom moo leen jiital ci kaw bu ngeen jaaree ci yoon. ci kaw man de moo fi naree yéeg gars yi ne ci suuf laay jël ñeent yéegal leen. ay ca bisimilah mais du tee moom lépp loo xamante ne ni daa ànd ak tawféex ku ko dégg xam ne li daa ànd ak tawféex. waaw. kon ay ca xam naa kon dañuy tàmbali wéyale jotaay bi rek comme waxtu bi dañoo xaw a dab. ndax mu gën a mën a yaatu ndax tey li ñu war a waxtaanee dafa xaw a bari ndax xam naa ne buñ duggee ci mbirum jigéen ak néegu sëy day doon lu spécial loo xam ne chaque jour dañ cee war di wax pour ñun ñii ñuy mën nañ ci jariñu suñu njaboot mën nañ ci jariñu yaakaar naa ni képp kuy jigéen daal am nga ci soxla waaw am nga yitte tey ci lii ñuy waxtaanee ndax dinañ dugg ci thème mu waxtaanee kan mooy jigéen waxtaanee comme ni ko soxna si sàkkoo rek jigéen avant l'islam doog a ñëw ci néegu sëy te yooyu yëpp yu am farata la waaw ndax jigéen dafa am ay valeur yu nekk ci moom te valeur yooyu nag du ci mbubb mi ñuy sol du ci lenn mais ci jikko yi ñuy làmboo lay doon. loolu daa mel du jongama de du ay jërëfaat. déedéet du jongama du ci mbubb mi du ci yooyu yëpp mais ci biir jikko leen intérieur lay doon day nekk ci biir soxna si maanaam day nekk ay jikko yoo xamante ne nii qualité lay doon ndax jigéen du moom rek jigéen li ko je ne sais pas nu ma ko mën a expliquer sax moo bi li ko tënk dafa bari. waaw jigéen li ko tënk dafa bari jigéen way juróom da koy tënk njabootam da koy tënk borom këram da koy tënk ay nawleem tamit dañ koy tënk ci bu dee koo xam ne yar nañ ko nag laa wax kon man xam naa ne tey moom boo moytuwul fii laa nar a yaroo moom kon bismillah soxna si kon ñu ngi lay teewlu. jërëjëf soxna Fatima comme ni ñu ko waxee rek suñu daje bi tey dañuy waxtaane néegu sëy te xam ngeen ne dafa bokk ci ñun ndax yàlla dafa bind góor ak jigéen waaye moo am jaamu yàlla boo xam ne daf ko doxale seen diggante te pour ñu xam dëgg-dëgg nag lan moo ñu boole góor ak jigéen ci côté boobu foog ñu xam dëgg-dëgg ka ne sëy ak jaamu yàlla la lépp luñ ciy def rek yàlla daf ñuy bindal ay yiw rawatina nag ñun jigéen comme ni yàlla waxee ne seen caabi àjjana mi ngi seeni boroom kër kon loolu moom day jaamu yàlla goo xam ne gu wér la waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ban boroom kër attaqi zilon la mooy boroom kër bi nga xam ne dafa ragal yàlla waaye nag nekkul ne wax dëgg yàlla ku jug rek ne boroom kër jàpp ni duñu bundu xataal ak dóor ak jël ay fetal di essayer ci ñun loolu moom taxul ñu naan boroom kër waaw léegi nag ñu dugg dëgg-dëgg ci jigéen ni mu amee njëriñ ci société bi jigéen dafa doon koo xam ne ku am njëriñ la ci société bi ndax jigéen dañuy wax ne moom moo di moteuru àddina ndax oto bu dee daw yaakaar naa ne bu moteur ba yàqoo dootul daw kon jigéen moo nekk moteuru àdduna bu yàqoo rek àdduna bi yëpp day daal di yàqu waaye bu baaxee itam àdduna bi yëpp dafay daal di bokk baax waaye jigéen dafa balaa ngay dugg ci jigéen di ko dugal ci société bi xam naa dama bëgg a jiital man sama laaj ci kan mooy jigéen maanaam jëmmi jigéen ni ko suñ borom ëmbalee ay mbir daal waaw ba defee ñu door a dugg nag ba muy yegsi ci société bi incha allah jigéen yàlla daf ko bind ngir mu mottali ki nga xam ne moom moo di góor ndax ki nga xam ne moom la yàlla njëkk a bind mu di suñu maam Adama yàlla da ko xool xam ne kii ku wéet la mu daal di bind Hawa ngir mu wétali ko kon ñun ay wétalikukaay lañu ci yéen jigéen mooy yaay jigéen mooy tànta mooy sœur mooy bàjjan mooy soxna mooy umpaañ mooy maam te benn kenn ku nekk ci ñii rek ci jigéen yi am na maanaam taxawaay boo am ci société bi ndax buñ na yaay ku nekk xam na taxawaay bi nga xam ne moom la am ci ak njabootam waaye taxawaay bi muy taxawee ci biir société bi
ndax bu fekkul woon ne am nañu yaay yoo xam ne teg nañu ci aw yoon yarnu kon duñ mën a toog fii di waxaat ak ba mën a yee ñeneen kon rôle bu am solo la am ci société bi waaye buñ ne bàjjan tamit ku nekk xam na ne rôlu bàjjan ci biir kër rôle bu am solo la ci société bi waaye buñ ne soxna itam góor yàlla bala ñu ko wax dëgg mu am soxna foofu la ñuy xamee góor yàlla ci naka la ko taxawoo naka la ko jàppee ni soxna di mottalee li nga xam ne moom moo di ab diineem kon loolu lu am solo la waaye mooy magasin bi nga xam ne itam ci la yàlla denc lépp jigéen mooy magasin bi yàlla denc lépp jigéen mooy magasin bi yàlla denc góor yàlla yi ci la denc yonent yi ci la denc gaay yu baax yi waaye ci la denc itam ñu safaano yi waaye magasin yooyu nag dafa am caabi yu baree bari yu koy ubbi ku jaayante itam ba jël ci caabi yu baax yi am ci gaay yu baax yi waaye ku xoole ba jël ci caabi yu bon yi itam ñuy suus rek mbaa ñuy fetalaate yi ni mel loolu rek ngay am kon jigéen day magasin boo xam ne dafa rëy lool suñu borom denc ci lu baree bari mu nekk koo xam ne itam yonent bi dafa wax ne bu benn jigéen baaxee baaxal na askan bi yépp waaye bu benn jigéen bone itam bonal na askan bi yépp bu fekkee ne waxaat na itam ci xadis boo xam ne képp koo xam ne am nga ñaari doom jigéen yar leen ci yar bi nga leen war a yar teg leen ci diine lislaam ñu tegu ci yoon bi ñu war a tegu bu ëllëgee yow mal xiyaam man ak yow nii la kon yéenay tolloo ci fa ngeen di nekk ci ëllëg yow mal xiyaam kon jigéen dafa nekk loo xam ne lu ama solo la société bi lu am solo itam ci dundu nit ki mu am jigéen boo xam ne dafay nekk ci wetam di ko mottali waaye lu am solo itam ci dunduk doomu aadama moom mi jigéen su fekkee jaar na ci yoon wi nga xam ne foofu la war a jaar su ko defee itam dina nekk koo xam ne nii dina dimbali ñu baree bari waaye moom ci boppam itam dina nekk koo xam ne nii ci àddinaam dana jag ëllëgam itam dafay daal di jag su fekkee jaar na ci aw yoon waaye itam yàlla seppiwul jigéen ne moo baax waaye waxul jigéen ne góor itam ne moom moo bon waxul jigéen moo bon wala jigéen moo baax dafa wax ci alquran ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakari wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum inna allaha alimun xabir dama bind góor ak jigéen waaye bind leen ci ay xeet yu wuute ñi nekk tukulóor ñi nekk séeréer ñi nekk ci yeneen xeet waaye kenn ci yéen gënul moroom ma góor gënul jigéen jigéen gënul góor waaye ki gën ci yéen mooy ki ragal yàlla ndax yàlla moo daj ku ko yëpp ki gën ci yéen mooy ki ragal yàlla kon aajowul ci jigéen ñee gën a baax wala góor ñi ñoo gën a baax ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne moo gën a ragal yàlla kon nekkul jigéen dañ koo suufeel ba tax na ak lu mën a xew góor a ko gën wala ñu yëkkati góor ak lu mën a xew moo gën jigéen déedéet ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne mooy ki gën a ragal yàlla kon jigéen daal ku baax la ci bu baaxee baaxal na askan bi yépp waaye ku bon la ci bu bonee bonal na askan bi yépp kooku mooy jigéen. macha allah soxna si am na solo ni nga tàmbalee moom am na solo lool ni nga décrire jigéen wax ni jigéen war a mel ak comportement yi mu war a am ak valeur yi nekk ci moom ndorteel li am na solo lool te njort naa ne soxna yi nga xam ne ñu ngi teewul tamit ñu ngi bàyyi xel kàddu yi bu baax aussi suñu mbokk góor yàlla yi teewul tamit xam naa ne ñu ngi teewlu ñoom it kàddu yi bu baax ndax li nga wax am na solo lool wax dëgg yàlla lii soññee la te lu war di am nag saa su nekk la ndax fi jamono toll nii maanaam ñun jigéen ñi dañoo xaw a mel ni sax kuy bëgg a sànku te lenn waralu ko nag lu dul yi xew ci àdduna bi rek nga xam ne dañoo dem ba bëgg a fàtte kan lañu doon te comme li nga wax jigéen lépp lu baax ci moom la jóge waaye lu safaanoot ci moom lay jóge te ku sañoon doo ko am kon nag bu fekkente ne bëgguñu ko kon nañ jéem a góorgóorlu ba la nga xam ne moo koy joxe duñ ca nekk malgré mat sax amul waaye ñu góorgóorlu kon Baye Fall Dieng ay bismillah. waaw jërëjëf soxna Fatima am na solo waa ñu sàkku ci gaay ñu tapate live bi mu yéeg ñu partagé ko ngir njariñ li gën a yaatu ndax tey moom société bi yëpp la ñuy waxal ndax sëy moom ñëpp ko yittewoo soxna Jamila mu mel ni njariñ yi nga indi ci jigéen am na solo xam naa kon dañuy ñëw rek diggante jigéen ak société bi ndax def naa ne ci loolu tamit dina am solo njariñ yi nga xam ne jigéen mën na koo indil société bi ak yittewoo ñu ko yittewoo njëriñ yi nga xam ne jigéen mën na ko indil société bi comme li ma wax sànq rek laa koy tënkaat mooy su baaxee société bi yëpp baax su bonee itam société bi yëpp daal di bon
boo xoolee daanaka ci jamono bi ñu toll nii gis nga jigéen ñi ni ñu orienté woo ci wàllu réseaux sociaux yi moo tax gis nga àdduna si yëpp dafa mel ni ki lu ëpp ci nit ñi dañuy orienté wu ci côté réseaux sociaux bi parce que li ëpp ci jigéen ñi dañu orienté wu côté boobu ñu gis ne li nga xam ne moo nekk jaamu yàlla ci ñun itam muy sëy bi nga xam ne dañ koy waxtaane ñu gis ne jigéen ñu bari dañ ko orienté ci wàllu réseaux sociaux bi di xoolee ci ñoom di jëfee nañuy jëfee di waxee nañuy waxee di ko takkee ci réseaux sociaux bi moo tax tàqalikoo bu ñëwee mu ñaaw lool ci côté réseaux sociaux bi loolu moo tax ma ne jigéen su baaxee baaxal na société bi waaye su bonee bonaaleel na mbooleem société bi yépp loolu laa si tontuwaat rek ba ma ñëwaat ci jigéen ni mu nekkee woon avant l'islam parce que loolu tamit foog ñu bàyyiloo waat ko xel jigéen ñi ba ñu xam ne fa ñu yonenti bu fekkoon avant moom muy ñëw ñu nekkoon fa daan ñu fa métite la ka teg yu métti yonenti ba jëlee ñu fa ñun dañoo ñëw ci jamono bii nii delloo fa suñu bopp moo tax ku waaw mu mel ni nag lu am solo nga wax ci loolu nga wax sax xam naa ni man mooy nekk question bi ci topp ci la ñuy ñëw muy jigéen avant l'islam ak jigéen après l'islam waaye mu mel ni li nga wax ci réseau yi dëgg la ndax boo demee boo xool ñun dañoo mel ni ñun man duma ni sax kenn ndax dama koy jël ci sama bopp ndax dañuy wax ci réseau te ku nekk nga ñuy déglu waaye booy xool dafay mel ni ñun ñenn ci ñun léegi dafa mel ni kersa dañ koo amatul ndax buñ demee ba leen li ñu sañ ko di nekk ci digg réseau yi di def yoo xamante ne nii waruñu di ko doxee di ko waxee ba ku nekk di ñu ci dégg loolu yaakaar naa ne changement am na beneen bi ci des mooy mu mel ni maanaam kilifa yi dañoo bàyyi seen njaboot maanaam dangay gis dangay mel ni sax waajur dafa ragal doomam sa doom day sol loo xam ne wóor la ni waru koo sol nga bàyyi ko mu dem sa doom génn yenn heure yi te doo ci wax dara loolu yaakaar naa ni njaboot gi ak ndaw ñi ñu ngi sànku de mais ñun parents yi ñun ñi nga xam ne ñoo jur njaboot gi aussi am nañ ci part de responsabilité ndax yaakaar naa ni ku ci nekk am na foo war a teg sa doom bu waree jàng nga jéem koo jàngloo bu waree liggéeyu jigéen nga jéem koo liggéeyloo liggéeyu jigéen bu waree yow tamit nga jàngal ko nu ñuy wéy malgré nag am na ci xale yoo xam ne moom ñoom ñoo yor seen melokaanu bopp waaye aussi ñun ñu bàyyi ci xel loolu tamit lu am solo la. lu am solo la rawatina li nga wax sànq maanaam boo waree yar sa njaboot yar leen waaye est-ce que amati nañ temps soxna Fatima bu ñu yaree suñu njaboot parce que temps bi ñu war a yaree si njaboot ñun xëccoo nañu que ñun dañoo war a liggéey ñoo ngi sëy waaye toujours dañuy xëccoo ne dañoo liggéey est-ce que ban temps lañu amati pour yar njaboot ndax bokk na ci àq yi nga xam ne jigéen dafa jureel sàmmal ka njaboot bi yar leen ci aw yoon ko alalam sàmmal ko kër gi sàmm dëkkandoo yi yooyu yëpp dafa bokkoon ci li nga xam ne jigéen daf ko yor waaye ban temps lañu amati pour sunu njaboot kañ lay doon temps boobu kañ lañ leen ko jox ci ban waxtu lay doon ndax bu ñu xëyandoog nañ ak góor yàlla yi bu ñuy wàcc nañ góor yàlla yi bu ñu wàccee nekk nañ ci réseaux sociaux bi ban temps la ñuy jox sunu njaboot ba war leen a yar amatul moo tax ma ne ni ñu dënkee woon dëxëñ ñu ko ba xañoon ñu lu bare si suñu temps ak suñu yitte ñun dañ koo jël delluwaat fa suñu bopp ndax avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci jamonoy jaahiliya yi jigéen nekk na koo xam ne kun sonaloon la amul woon benn temps pour xalaat ci boppam amul woon benn décision boo xam ne moom lay jëlal boppam bañ nañ ko ba sax ba boo daan am soxna mu ëmb am tout tànk ñu ne jigéen la maanaam dañ daan jël doom jooju nga am daal di koy suul parce que dañ daan wax ne jigéen amalu leen benn njëriñ ba pare boole ci yow mii soxna si dañ la daan métital parce que lan moo tax nga fi indi jigéen comme si que yow yaa nekkoon koo xam ne yow yaay choisir li nga war a am maanaam mu mel ni que yow sa palaasu yàlla yow yaa ko doon jël pour indi leen góor ndax ñoom góor lañ bëgg am parce que boobu jigéen nekkul dara ci société boobu moo tax ci alxuraan boo demee suñu borom booy seulement uudatu su ilat bi ay zanbin xutilat jigéen doom yi ngeen jàppoon di leen rey ëllëg yow mel xiyam di ngeen layal bàkkaar boobu lan moo tax ngeen jàppoon jigéen ñi di leen suul te daawuñ leen rey di leen suul de mais dañ daan dund sax ñu jël leen gas ba ko daal di ci suul ndax lan jigéen la amul benn njëriñ ci société bi waaye dañ daan toog ba mu yàgg ñu ñàkk xaalis rek banque daal di jàpp jigéen dem ci marché ba jaay ñu waxaale nga wax prix ñu wax ñu daal di jaay ndaw si daal di dem seen yoon bu seen borom seen papa daan génn àddina jigéen daawul doon góor ñi dañ daan doon bàyyi ko jigéen ki
léeg-léeg sax ñu jël jigéen ñi kontuwaale ko ci bagage yi moom ci boppam daal di koy doon naale dafa nekkoon koo xam ne nii maanaam dañ ko jàppee woon jaam ba nga xam ne borom kër sa borom kër bu daan génne àdduna dañ naan yow lan nga fiy defate lu tax kee di génne àdduna yow ngay dund kon loolu yëpp jigéen daanaka dund ci métit boo xam ne daan nañ ko teg dañ daan toog ba mu yàgg am ay soxna ñu ne kenn ku nekk di wax ne man sama soxna neexatuma nga dem weccoo ak sa moroomu góor yow waay Samba ku nekk ngeen weccante comme objet loolu la ñu jàppee woon jigéen waaye lislaam nag bu ñu ñëwee ci la daal di dindi loolu nga xam ne moom la ñu tegoon jigéen ci jox ko ay droit yi mu war a am yépp jox ko àq yi nga xam ne moom la war a am bàyyi ko mu bokk ci société bi di wax xalaatam waaye itam ginnaaw bi mu ko dugalee ci sëy ba noppi itam dafa jël ay àq yu baree bari daal di jox borom kër gi kat ko moo dox sa diggante ak soxna si yaa ko war a wodd yaa ko war a dundal yaa ko war a dëkkal yaa ko war a dëkkoo xorom sax bu la neexee bu ko bind même bu fekkee da ngay xëy di liggéey ñun la neex rek ñuy mottali waaye nag ayca bismillah waaw bismillah mu mel ni sànq nag dangaa ñëw ci point bu am solo mooy bi nga ni dañoo taratu la yar njaboot gi waaye fi nga daanale aussi day firndeel loolu ndax dañoo dem ba toll ci jamono boo xam ne amaana jigéen bu jéemul dara sax maanaam toppatoo gi war ci njabootam du ko mën ak jëmmam ndax bu njëkk maanaam encadrement bi góor ñi waroon a am ci jigéen ñi ñenn ñi ci góor ñi léegi dañ koo woyofal ndax soxna boo ko yoree lépp yaa ko war a yoral ci kaw boo ko mënee ak sa njaboot waaye beneen bi ci des tamit mooy yar bu njëkk ba daa amatul ndax tey ñun yaakaar naa ne yow fi nga nekk nii nga xam ne sori nga Sénégal valeur yi sa yaay defoon ci yow fa nga nekk noonu gisoo sa yaay waaye yaa ngi koy bàyyi xel man mii fii ma nekk nii man maa fi nekk ak sama njaboot sama yaay sori na ma waaye bari na loo xam ni bu ma ko naree def bu ma xalaatee sama yaay dama ciy dellu ginnaaw ndax valeur yu ma dénkoon ndax tamit doom mënoo koo garder nit mënoo koo garder donc ku mënoo lu dul woo sa doom yedd ko yow fi ngay jaar mu jéem faa teg tànkam yow boo ko wanee ginnaaw mu xam ne sama waajur wi kat li ma doon tere bu wanee ginnaaw ak bu teewee laa yemal du ma ko def mais njabootu tey ñoo nekkatul ci loolu donc man yaakaar naa ni moom fi mu ne nii pour ñu yar lu jafe la waaye nag lu mel nii yaakaar naa buñ ko dee dëkkoo maanaam bu ko ñëpp man koo woon ci réseau yi ñu baree bari yéen ñi nga xam ne borom da leen a dénk xam-xam mu sell lool macha allah ngeen mën ñoo indi li diine wax ci soxna yi ñun tamit ñu ciy ànd ak yéen di ko gën a moderniser pour ñoom ñu mën di ko dégg yaakaar naa ne buñ ci doon sukkandiku réer gu bari gi am léegi dina wàññeeku man ci sama xalaat. jërëjëf soxna Fatima loolu am na solo waaye comme si soxna Fatima daaneele rek foofu laa yëkkatee ak soxna Jamila mu mel ni lim indi am na solo muy fi nga xam ne fa lañ fekkoon jigéen laataa lislaam di ñëw ak métital yiñ ko doon teg mu mel ni nag daa mel ni kon lislaam bi mu ñëwee am na fu mu fekk jigéen waaye am na fu mu ko jële yóbbu ko fa ba tax dañu séentu lu bari ci soxna yi waaye ci biir loolu boo ci duggee xam naa ne tamit dañ koy daanelee ci ñoom fan lañ delloowaat seen bopp daa mel ni jamono ji soxna yi dañoo delloowaat seen bopp fa leen lislaam fekkoon yëkkati leen defal leen loo xam ne teraanga la joo xam ne daanaka góor yàlla sax amu ko maam lislaam fan la fekk jigéen ak fan la ko yóbbu. fi mu fekk jigéen mooy fi ma doon wax léegi ci niñ ko jàppee woon ci di ko doyadal ci di ko tuutal di ko maltraité boole ko di ko rey ak di nangu lépp lu mu amoon ba pare itam boole ko ne ko bokk ci société bi ba daanañ def ay réunion sax di xool ndax maanaam jigéen nit la wala du est-ce que ci société bi lañ ko war a boole wala ci xar yeeg bëy yi kon xam nga ne nañ ñu jàppee woon doy na waar waaye fi ko lislaam fekk itam jëlee ko fa yóbbu ko ci fi nga xam ne moo gën ci ñun waaye foofa lañ delloowaat suñu bopp ndax tey ji daanaka jigéen ñu bari jëfi bàyyi ma rek la ñuy bàyyi colinu bàyyi ma la ñuy def daanaka jigéen ñu bari danga naan ñii àndatuñu ak seeni xel ndax xamatuñ lan lañ war a nëbbu lu war a génn ci biti ak loo xam ne moo war a feeñ daanaka léegi jigéen boo koy xool ni ko yàlla bindee maanaam noona nga koy gisee ci jaxran mu mel ni ki kon bokk na ci jigéen andiwaat bàkkaar ci société bi lu yomb la ci moom ndax saa yoo génnee ba balaa ngay dugg sa biir kër moom bàkkaari bët moom danga ko am ba doyal sa téléphone itam boo koy xool danga am bàkkaari bët waaye te itam danga am bàkkaari nopp ndax danga dégg la jigéen ñi di wax bu ñu dematee ba jigéen am fitu jël numérom di ko def ci internet bi di wane ne moom day jaay boppam boole kaak photom
man dama jàpp ne kon fa l'islam jëlee woon jigéen fa la jigéen delluwaat ndax noonu la ñu daan jàpp daan ñu jëriñoo ci num leen neexee waaye buñ demee ba jamono bii jigéen yombal ci ñu koy jëriñoo num ko neexee kon dafa mel ni fa l'islam fekkoon jigéen delloowaat na fa boppam bu ñu demee itam ci ba li nga xam ne lépp loo xam ne jaamu yàlla lépp loo xam ne bàkkaar la boo ko xoolee ñu koy def daanaka jigéen ñi ñoom ñoo ci ëpp li nga xam ne itam mooy sooke bàkkaar am li koy def jigéen ji ñoo ci ëpp boo fekkee ne ay caaxaan dafa am ñu cay wootal ñi cay ëpp ñu fay dem ay jigéen la ñuy doon loo gis mu am doole ci àddina loo xam ne lu yàlla di tere la bu réussir amee jigéen ñaa ci bari loo gis mu ëpp doole ci loo xam ne ci àddina lu yàlla gërëm la bu ca doole amee itam jigéen ñi ñoo ca bari kon bokk na ci li nga xam ne ci àddina bi maanaam ci loo xam ne luy sooke bàkkaar la taxawaay jigéen am ca solo lool waaye li ci ëpp itam ci liy indi bàkkaar mooy jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo jigéen ñu ngi sàggane seen bopp lu ci ëpp ci bitti ci société bi amatuñu itam bàmmeelu biir ku ci am problème yaa ngi koy réglé ci réseaux sociaux yi sëy bi nga xam ne jaamu yàlla la woon daanaka lu ci ëpp buy yàqu ci réseaux sociaux yi lañ koy réglé bu ñu demee ba li nga xam ne moom moo di nga xam ne ci góor lañ ko daan séentoo lu mel ni kii jëfandikoo yoo xam ne yu bon la lu mel ni ki di xew léegi ay suusa ki li ni mel ci góor lañ ko daan séentoo ay tux ak yi mel ak yooyu nga xam ne yépp ay bàkkaar lay indi ci góor lañ ko daan séentoo mais jamono bii boo duggee ci réseaux sociaux yi bokk na ci ñi koy def ñi ëpp ay jigéen lañu li nga xam ne itam ku ko dégg itam sa yaram daw lool mooy sànni doom yaakaar naa doo xëy suba ba ngoon te déggoo ñu ne liir bi dañ ko sànni fii kan moo koy sànni du papa ji de yaay ji moo koy jël sànni ko te pourtant loolu lañ daan dund ci jamono yi nga xam ne mooy avant l'islam loolu lañ daan dund dañ daan am doom ñu jàpp doom ji rey mbaa ñu jàpp doom ji suul léegi nag doom jooju yaay ji si boppam mooy jël doom ji sànni ji ko ñu ne tey fekk nañ fii liir buñ ko jàppee jigéen la ñuy jàpp mais kenn du jàpp góor donte góor ba muy neex yéen a ànd ci bànneex ba ngeen defandoo ko waaye bu métit bi ñëwee mu bàyyee la doom jooju yow yaa ko jël sàkkal ko pexe boo demee daanaka ñi ëpp ci kaso yi doon ay jigéen dañuy xëppe ndox mu tàng mbaa ñuy rey ay nit mbaa ñuy def loo xam ne naka su dul noonu la loo xam ne yàlla ñu ko njëkk a teggil yàlla moo ñu ko njëkk a teggil société bi itam ñëwaat indi ay charte terewaat ñu ko waaye boo xoolee lu ci ëpp jigéen ñoo koy def waaye jigéen itam mooy bàyyi ay valeur am ñàkk a xam jaamu yàlla gi nga xam ne moom mooy sëy nekk ci benn néegu sëy ñu di la métital di la teg loo xam ne itam loo xam ne l'islam sant la ko yàlla sant la ko maanaam say waajur ya nga bàyyi sant la ko maanaam nekk ci biir néegu sëy di fa dund métit boo xam ne te dara yóbbewu ko lu dul am yambar moo xam ne moom nga topp ngir sa bànneexu bakkan yooyu yëpp daan nañ ko dund avant l'islam mais l'islam bi mu ñëwee teggal ñu ko ñun ñoo ñëw kon delloowaat fa suñu bopp loolu moo tax ma ne la maanaam fi ñu l'islam jëlee woon ñun dem nañ fa delloowaat fa suñu bopp. waaw kon xam naa damay wax man ci l'islam bi mu ñëwee fekk leen foofu valeur yi nga xam ne defal na ko jigéen. valeur yi mu ko defal jigéen mooy li ma doon wax sànq mooy delloo na ko àq yoo xam ne moom la war a am ba lépp loo xam ne luñ ko daan teg la ci métit ci jafe-jafe yooyu alxuraan ñëw indi ci ay aaya yoo xam ne yu leer la que jigéen maanaam nañ ko jox bu fekkee ni miraas la indi na ci aaya boo xam ne dafa wax ne nañ ko ci jox li jigéen na am ñaar góor am benn muy aaya bu leer wax na itam ci doom yi nga xam ne dañ ko daan jël di ko rey mu indi ci xaddis ne ëllëg yowmal xiyaam danañ ko atte waaye indi na ci yu baree bari yoo xam ne alxuraan ñëw na ci indi ci ne maanaam fii la lii lañ daan teg jigéen waaye l'islam lii la ko andil ci mu nekk loo xam ne itam lu ñu neex la wax dëgg yàlla lu ñu neex la ndax boo demee ci ñun ci suñu droit bokk na ci dañ ñoo war a bàyyi ñu dem liggéey ndax bu njëkk dañ naan jigéen bu nekkee ci néegu sëyam warta génn kër gi warta dem liggéey dafa war a toog sëy loolu pourtant loolu lépp dañ na parce que lan dañ koo indi ci ay xaddis yu leer yoo xam ne jigéen mën naa jóge biir këram ne dem liggéey te du ko teree def li nga xam ne moom moo di sëy bi jaamu yàlla bi. waaw loolu am na solo ba boo xoolee sax si jaamu yàlla ci ndax am na soxna yoo xam ne takk nañ garaat yoo xam ne góor yàlla moo ko daan takk ci njàmbaar guñ njàmbaare ci jaamu suñ boroom kon mu mel ni cër boobu suñ boroom tamit da koy jël di leen ko jox ndax mën nañ cee lim
soxna yu bari yoo xam ne takk nañ garaat yoo xam ne dégguñ sax góor yàlla yu ko takk te suñ boroom bari na fu muy waxee bu waxee góor yàlla yi day wax soxna yi ci may gu muy maye te yemaluwu leen ci seen diggante mu mel ni loolu tamit day wane ne jigéen suñ boroom teg na ko fi nga xam ne foofu la ko war a teg te it mooy magasin bi nga xam ne fa lay denc lépp lu baax ndax képp ku baax ku nekk rek jigéen moo la jur fi mu ne mën ngaa jóg yow jigéen rek moo mën a jóg ne naa jur ku baax waaye góor mënul loolu nam koy juree nag mooy ay jëfam ay melokaanam comme ni nga ko waxee ak ay jikkoom mel ni kon lislaam delloowaat na ko lépp loo xam ne rek doon nañ ko teg wala jàppuwaay boo xam ne jàppe woon nañ ko jigéen xam naa su loolu weesoo rek dañuy dugg ci jamono ji ni nga xam ne noonu lañ ko gisee ñun ñëpp mu nekk loo xam ne dinañ ko mën a jariñoo ci sëy yi nga xam ne jafe-jafe yi bari na ci wàllum divorce yi jafe-jafe yi bari na ci wàllu mitital yi jëm ci jigéen ñi waaye jafe-jafe yi bari na tamit ci wàllu mitital yi jóge ci jigéen ñi jëm ci góor ñi loolu tamit buñ ko fàtte ndax léeg-léeg nga gis góor yàlla yoo xam ne dinañ dund loo xam ne jigéen mooy jax moo leen di teg jafe-jafe yooyu. sa laaj bi leerul de ban moo gën a bari. bu gën a bari. waaw. bi gën a bari mooy jigéen ñi di teg jafe-jafe góor ñi. Fatima soxna Fatima. ma arñe woon. yow de fi ne li la arrangé rek nga wax. soxna Jamilatu maa ngi ñëw. maa ngi wéyalal may ma tuuti benn 5 minutes maa ngi ñëw loolu moom. sama yëf la man mii maa koy tontu. non balaa ngaa ñëw man ma kii fii ba mokk ndax fi mu ne nii da nga gis góor yàlla yoo xam ne liñ dund ci lu metti yépp jigéen moo leen ko teg. léegi damaa bëgg nga jox ma benn masala ci benn góor yàlla bu dund lu metti lu ko jigéen teg. waaw man gis naa koo xam ne dafa jaayante ndeysaan jàmbaar la di liggéey gis nit bëgg ko mu bëgg kaa takk mu laaj ko comme léegi rek xam nga léegi moom daanaka waxuñ indi li nga yor ma takk la dañ lay laaj teraanga joo xam ne moom ngay joxe mu dajale ay millions jox ko mu takk ko ba kooka war a gisanteeg moom mu profitoo tas sëy ba nga xam ne kooka margaleram defoon yëpp maanaam mayu ko dara ci boppam daal. maanaam loolu métti la kon. waaw loolu métti. si Baye Fall nag yow nag loolu métti la waaw. ah man de loolu gisuma ji lu mel. xanaa naa yaa see yaa samay laaj. yéen ay 30 millions ngeen maye te takkagu leen. kon kooku bu jëlee dara may ko takk na ko kay. wax dëgg sëy ba yaa ko rek loolu lu waaye loolu daa wuute ak jël bal di essayer si bopp jigéen. waaw loolu moom si autre chose jël bal essayer si bopp jigéen loolu moom si autre chose moom. loolu moom. moo tax ma bëgg nga jox ma benn anecdote bu boo xam ne jigéen def na ko góor ci métit boo xam ne métti na. boo xam ne métti na. waaw. kon li ma la wax nii méttiwul. may na ko xaalis takk na ko ñëw na sëy bi yàqu na. loolu ana métti jotu kaa sax gis. ah waa léegi loolu kay du problème loolu la lan moo si métti. léegi est-ce que kooku bëggoon na ko est-ce que kooku bëgg a sëyoon ak moom moo ko dugaloon ci moom wala est-ce que loolu lu lislaam nangu la daal maanaam gis nit fas yéene ànd ak moom gis koom-koom ci moom préféré mieux jël koom-koomam que nekk ak moom ngir yàlla te yàlla tax est-ce que loolu tamit maanaam permettre nañ ko nit ki est-ce que loolu tamit du doolool newul loo xam ne nii. maanaam yow li ngay wax nii xaalis la te xaalis du dara ay. waaw mais loolu yëpp ci sëy bi la bokk. ay weñ la wala mu doon ay kayit. waaw mais loolu yëpp xam nga si sëy bi la bokk. solo gi ci gën a am solo mooy moom bi muy tànn kooku ci yan critère la ko tànnee. ci yan critère la ko tànnee. ci yan critère la ko tànnee waaw loolu. critère bi mu ko tànnee critère boobu moo albatikuwaat loolu mooy fin bi. parce que lépp loo gis rek da ngay xool ci cëslaay bi maanaam lan mooy reenu liy dund. comprendre waaw bi sallallahu dafa wax ne booy tànn jigéen. waaw na nga ko tànn ci taaram wala nga tànn ko ci alalam. waaw wala nga tànn ko ci askan bu baax. wala nga tànn ko ci rafetaayam wax naa rafetaayam wax naa alalam wax naa askanam. wala nga tànn ko ci diineem. ñeent yi la wax.
waaye nee na yonent bi nee na bi gën su ma leen doon digal ma leen wax ne fasfar bi zaati diin taribat yaddaak da ngeen ko tànn ci diineem su ko defee nag li ci des mën ngeen ko mottali ba mu mel ni ngeen ko bëggee waaye su fekkee moom ba muy xool ñeenti yii nii amul benn boo xam ne ni bu maanaam jëlul diine ja su boobaa ki ragal yàlla du sàcc alal maanaam ça veut dire que ne yeneen yi ci des bu mu ci doon na ànd ak ragal yàlla na ànd ak ragal yàlla waaye doo xool taar bi kese kon xam naa ñenn ñi looloo leen di lor taar bi la ñuy xool yeneen bi boole na ci taar bu la neexee nga xool taar waaye taar day àll day jeex boo màggatee di nga ñaaw bu taar ba jeexee nan ngay def da ngeen di xaañante ay kuur balaa ngeen a màggee sax léegi daf ne taar bu taar bi jeexee balaa ngeen a màggee taar bi jeex mu ne alal moom yàllaa ko moom mën na la koo jox tey suba mu nangu ko mu ne askan fii kenn bokkul ci askan bu bon kenn ku nekk ci yax bu rëy nga bokk ku bëgg a baax di nga baax li am solo mooy maanaam doon sa baay doon sa baay ka gën nit moom bu bëggee baax nu saw askan mel di nga doon nit ku baax waaye nag benn bi ne mooy na am diine te diine dafa làmboo lépp ki am diine du wor ki am diine du wuruj du naa fekk du def dara loo xam ne lu bon la ndax lépp lu muy def da ci seet yàlla te ki am diine mooy ki ragal yàlla te ku ragal yàlla looy def danga ci seet yàlla kon yéen a tànn ba leen neex moo taxit nag yéen ngeen di am jeexintali lii xew waaw kon gars yi deen tànn diine ji te bàyyi na xëy na bi muy tànn dafa tànn ay photo yi sinap taar bi waaw sinap bi te léeg-léeg day mayar nag sax lañ lay woon ak la ca ne du doon benn moo ngi noonu nag léegi nag boo tànnee photo sinap nag man après nag jeexintal bi lii lay doon da lay dóor maa nga dóor ko rek ku nekk dem léegi nag da koo dóor a loolu amul problème amul ngaañ loolu amul ngaañ déedéet kon baax na li ñu war a wax kay mooy jigéen ñi ñëw bàyyi seen ndey bàyyi seen baay te ñu xam ne sëy ñett yi moo ko sooke ñett yi rek moom mooy sëy mooy lu ñu yàlla sant ñu war koo def ngir bañ a bàkkaar suñu boroom sax wax na ne boo demee ba tollu ci sëy boo mënta sëy deel woor lu bari kon yàlla xam na bu baax ñu xam ne yàlla moo ñu ko sant beneen bi ci des mooy ngir bëgg a yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des mooy itam mu am loo xam ne lu ñu yàlla bindee la loo xam ne ay nit lañu di yëg suñu bopp te loolu saa yu ñëwee nga bëgg koo faj waaye faj googu doon loo xam ne lu lew la maanaam bañ di mooy yàlla mbaa ngay njaaloo bàkkaar di la ci fekk nga bëgg lu lew kon loolu moo tax ñett yi mooy dugal nit ci sëy xam ne jaamu yàlla la yàlla moo ko santaane beneen bi ci des itam yokk xeet wi beneen bi ci des mooy ngir fa bëgg a faj sa aajo ci lu lew ginnaaw ñett yii nag nga xam ne moom moo la si dugal maanaam li ci des nag mooy yow miy góor booy tànn nga tànn soxna si am diine buñ ne soxna si am diine nag ngeen jàpp ne maanaam mooy yaay faal yi rek yaay faal yi nga xam ne dañuy muuru ku muuru rek am nga diine pourtant gaa yaa ngi muuru te mel ni man di toj dëkk bi waaw baax na léegi nag boo tànnee nag jigéen ji am diine te ragal yàlla ba noppi nag léegi nag ñu ne ku góor ki waaye góor itam ni jigéen di góor di tànnee soxna jigéen itam noonu la war a tànnee jigéen booy tànn dafa góor goo xam ne góor gu ragal yàlla la góor gu am diine te ragal yàlla waaye ñu bañ a tànn góor goo xam ne dañ koy tànn ngir dafa am alal wala ñu tànn ko ngir ab moodu la wala ñu tànn ko ngir dafa am buzz wala ñu tànn ko ngir dafa nekk ci réseaux sociaux yeeg yi ñu mel yooyu moom boo ko tànnee itam après problème rek jafe-jafe rek ngay mujjee am ndax du yow képp maanaam wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'in bu muy ñaan daana ñaan soxna soo xam ne da koy dimbale ci ragal yàlla ak jaamu yàlla kon nag yow mi soxna itam danga war a tànn góor goo xam ne dafay ragal yàlla te di la dimbale sa jaamu yàlla te bañ a tànn ngir alal mbaa nga bañ a tànn ngir leneen loolu soo ko defee nag maanaam ngir ngeen bokk def jaamu yàlla bi dafay yomb dafay yomb trop parce que kenn ku nekk xam na li la indi ci li ngeen bokk te mooy sëy bi léegi nag bu ñu xamee lu ñu bokk itam kenn ku nekk dina fexe ba bay matale ak xam ku jigéen ki day bëgg di matale ak xam ku góor ki tamit day bëgg di matale ak xam parce que dafa am loo xam ne moom la ñu bokk te ragal ci yàlla te moom mooy sëy bi bës bi boolewu leen ci réseaux sociaux yu boolewu leen ci mais moom daa mel ni que ñun si jamono bi suñu sëy mooy benn fan bi nga xam ne
ci lañ koy def tàkkusaan boobu nga fuddanu def say affaire toog sa digulal ñii naan ni benn loxo ñii naan nii ñii naan nii ñii naan nii dafa mel ne ñun suñ problème mu sëy loolu kese la. waaw bu loolu jàllee moom li ñuy njëkk a def mooy épargner nday ak bàyyi ci sëy bi ak ay sëre kii te loolu dafa bokk ci aada woo sëy nga rafetoo ci seen diggante ak ñooñu loolu dafa bokk ci aada woo sëy parce que dafa bokk ci nga sàmmal yow maanaam sa borom kër alalam ak njabootam te njabootam mënoo cee génn yaayam ak papaam ay sëram ak ay frère am mënoo leen cee génne. dëgg la léegi nag ñun ñooñu njëkk a épargner daal di wut appartement boobu nag fa la musiba di xewee buñ lay dóor kenn du ko yëg buñ lay saaga kenn du ko yëg buñ lay mettital kenn du ko yëg nga nekk ci néeg bi ñu nekk ci saal bi di woo sa morom doo ci mën dara. jërëjëf soxna Jabi ñu ngi siyaar bu baax sëñ Pape Thior moom tamit mu ngi nuyoo di siyaar ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam. waaw ak télévision Sénégal moom tamit ak mbokk taalibe yi teew bi yëpp. soxna Jabi la man fi muy dikkaatee rek mooy lan mooy jaamu yàlla ci biir sëy maanaam comme ni nga ko waxee ne da ngay ut koo xam ne dafa ragal yàlla dafa am diine maanaam soxna su am diine mooy kan comme nee nga léegi duñ ko seet ci muuraay kese wala solu yiw kese maanaam góor yàlla bi jóg di ko seet maanaam ana yan critère moo koy wan ki nga xam ne dafa am diine. soxna si nga xam ne dafa am diine mën nañ koo xàmmee ci nga fekk ko fa nga ko war a fekk mooy diggante ñaari waajuram waaye ay jëfinam itam jeexantalee ci jëfinu jaamu yàlla waaye nga fekk ko itam mu yam lool ci diggante ñaari waajuram fa mu war a nekk ay jëfinam jeexantee ci lépp loo xam ne lu yàlla santaane mu ngi koy def lu yàlla tere mi ngi koy bàyyi. te tànkam daal léegi boo ko fekkee ci TikTok bi wala Snap bi nag. déet nit booy jëflanteeg moom du Snap ak TikTok rek ngay wax ak moom. wala bu la soree waaw mais comme réseau yi comme léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy nekk foo xam ne. bu fekkee ne da ngay labat du Snap maanaam bu fekkee ne da ngay labat te labat tax laa jug rek du Snap rek ngay wax ak moom wala TikTok rek ngay wax ak moom wala réseaux sociaux ngay wax ak moom. waaye boo jëflanteeg nit ki dugalanteeg moom di nga xam ndax kii ku ragal yàlla la wala ku ragalul yàlla wala lan moo ko tax a jug ban intérêt la am ci yow loolu danga ko xam. ndax boo gisee li tax may dugal laaj yooyu daanaka dañoo toll ci jamonoy tànnee ci xeetu réseau yooyu ndax saa su ne boo xoolee da ngay gis ñoo xam ne dañuy def jotaay yoo xam ne jigéen day yéeg góor yéeg ñu waxtaan ba juboo ki yénte ci suuf te it ñiy topp liggéey bi comme dañuy def ngir jàngale te jàngale moom da ngay matale lépp ba nga xam ne yi terre à terre sax nit ki bu ko gisee dina xam moom nan la ciy fegoo boo ci bëggee mucc moom bëgg a mucc ci loolu. man kay damaa jàpp ne fi jamono bi toll nit ji di wutee borom kër ci réseaux sociaux yi. ñii di wutee soxna si réseaux sociaux yi léegi moom ban moo ci manqué. parce que yow mi ñëw ci réseaux sociaux yi di fi wut soxna am nga feneen foo bàyyi fu la war waaw moom mi ñëw ci réseaux sociaux yi di wut soxna am na fu mu bàyyi foo xam ne fu ko lew la fu mu war a wutee soxna fu dul réseaux sociaux yi man damaa jàpp ne maanaam sëy yi ñuy wutee ci réseaux sociaux yi buñ koy takk ci lañ koy takkee waaye buñ koy fase itam ci réseaux sociaux bi lañ koy fase. déedéet moo tax ma ne la dafa am fu jigéen ñi orienté wu ba orienté fu loo société bi. man damaa jàpp ne bëgg am soxna ci réseaux sociaux loolu moom maanaam dafa àndul sax ak sutura ndax nit buy labat sax dafay am sutura ci labat ga muy labat. ndax loolu la ko lislaam santaane waaye yéen ñaar ngeen waxante loo xam ne bu fekkoon ne dëgg kese la te yàlla rek tax maanaam yàllaa leen di ñetteel waaye du doomu aadama yi nekk ci réseaux sociaux pour seedal leen seen sëy. dëgg la. la ngeen di waxante te war koo jëf muy jaamu yàlla. du ñi ci réseaux sociaux yi ñoo koy seede ngir loola mën a baax. wér na su boobaa maanaam yéen sëy bi yéen ñaar la concerné yéen a war a ànd jaamu yàlla la ngeen di waxtaan yéen ñaar la concerné yàlla ñetteel leen. Baye Fall Dieng ndokk bi nga takkee ay lunettes yu noir ndax tey dañ laa mën. waaw. sama doom nag nee na ma yaay da ngeen nee na ma da ngeen sama doom nee na ma yaay da ngeen di sotti toog kii yéen ñaar ñëpp ci kii moo tax kii mënta sax wax ma ne ko dafa amul lu mu wax. non man maa ngi ci de naa ko rek take it easy. mais xam nga sànq dama la dégg ngay wax man maa ngi doon teewlu gaa. mais dama la dégg sànq ngay wax naan dafa am soxna su mettital benn borom kër
ci ay affaire def gis nga jigéen bu fekkee danga ko bëgg te yàlla tax lépp loo ko defal bu seen diggante yàqoo loolu doo ko def naqar parce que yàq ko yéene woon ba terale ko te jigéen kenn mënu koo jënd ay milliards ak ay millions ñoo ci yam te aussi noonu doo ko fayal ndax yow bu ñuy waxtaan da ngay préparé wu bu ko defee bu la bàyyi jam yi la après bu kiyee nga ñëwaat te loolu moom du mu ko nangu waaw dëgg la waaye nag dafa fekk ni booba fii gis nañ fi soxna soo xam ne jàppale na borom këram ba tàyyi gis nga li soxna Jamila wax sànq malgré du lu ñuy conseiller nit ñi te aussi du lu ñuy dëggal du lu ñuy rafetul jigéen du toroxal doomu aadama damaa jëlale góor mais nit du toroxal moroomu doomu aadamaam rawatina jigéen ak borom këram ay sotti ndox mu tàng ak ay sotti ay asib yooyu yëpp d'accord ma mais gis nga dañu am góor ñoo xam ne ñooy lekk xolu jigéen ba mu jeex. dañ lay loolu fan la newoon ci man sax loolu xam nga man dama kaa fàtte woon ay sotti ndox mu tàng am na ay jam lañ lay génneel jam. d'accord ma ci dara jaru ko parce que. li may faral di wax dama naan man jam xam nga loolu man d'accord ma ko ndax buñ ko d'accordé day mel dañ ko war a rafetal te mësta rafet ndax fi mu ne man li ma wax sànq ci laay ñëwaat mooy que ni ñun soxna yi avant ñuy bëgg lu neex suñu borom kër dañoo war a xool suñu bopp xool suñu njaboot ndax damay wax ni jigéen lu mu baax bis bu defee erreur borom këram dem bàyyi ko gis nga fi ne sa borom kër lu mu la bëgg bis boo juumee mu gis la ci affaire fiiraange ak infidélité daf lay abandonné te su boobaa sa wayjur bu jigéen du la bàyyi say doom duñ la bàyyi kon ñooñu ñoo jara sédd noonu la demee nag ci kaw boo toroxalee sa borom kër wala nga sotti ko ndox mu tàng wala nga gaañ ko même bu la àdduna bàyyee say doom duñ la bàyyi sa wayjur du la bàyyi te ñoom yàq nga seen àdduna ndax su boobaa yow dinañ ñii seen yaay fi defoon nii du fay donc séddal ñooñu waaye góor ñi dañuy wax naan ku sóor sa jëkkër yekk sa doom dëgg la waaye tamit maanaam souvent tamit nga dégg fi góor gu dóor jabaram ba mu dee ñaata nga ko dégg rawatina bitim réew. waaw mais buñ jëlee góor ñi buñ jëlee jigéen ñi nañ dem si jigéen ñi rek. fan yii nag moom dañoo rakkaaju fan yii moom fetal lañ la nañ dem si góor ñi rek jigéen ñi rek. déedéet xam nga bu ñu waxtaanee néegu sëy rek góor ak jigéen a ko bokk. waaw xam nga defuñu ëtt soxna yi dañuy néegu sëy mais néegu sëy moom du jigéen rek mooy sëy góor ak jigéen la noonu laay ñëwee ci li tax góor dóor jigéen ba war koo rey ci melokaanu jigéen la ndax léeg-léeg nga jàpp sa borom kër xor ñu ko teg ko foo xamante ne nii buy aalu du ko tey te su boobaa yaa ko ci poussé noonu tamit la góor di poussé jigéen mu muñal ko jural ko njaboot amatul fenn fu mu jëm xajatul kër ndeyam xajatul kër baayam góor xor ñooñal ko ba maanaam la muy def du ko tey malgré waru koo def mais saytaane dina ko ci giir léegi nag buñ la mayeen yaa ko war a uuf yaa war a mottali yaram yaa war a def ci moom ngor yaa war a def ci moom ay valeur ba am na loo xam ne bu ko yëkkati woon xalaat ni sama jëkkër ji ni mu ma téyee jomb naa def lii du ko def mais góor yi léegi ñoo téyeetul téye bi waat. mais am na ñoo xam ne tamit da nga leen bëgg a def noonu waaye ñoom ci boppam ñoo la ko dul nangul. waaw dëgg loolu tamit d'accord naa si da nga ko bëggal lu baax mu bañ ne lu baax yu mu bëggal du ma ko def loolu tamit day am. loolu d'accord naa si ak yow. waaw loolu d'accord naa si ak yow léegi ci ba tey soxna si ñu ñëwaat ci maanaam ci léegi ni góor ñi yore seenu njaboot yore seeni soxna nga xam ne da ngay yor soxna rek bàyyi ci kër gi boo xëyee loo am nga koy sànni soo génnee ci mbedd mi may fa ñaari junni dépasse bu doy doo ko jox buñ nee nii nga takk jabar jéng wala ngay doxaan jéng loolu nag lu ci lislaam wax tamit. ak lu tax gars yi lu tax ngeen bañ yéen ñu takkaat maanaam léeg-léeg bu nee aawa parfois am na ñoo xam boo amee benn amul problème du am. mais boo nee ñaar problème day commencer am. waaw léegi yow Baye Fall Dieng bu fekkee da nga am benn soxna. waaw. nga am benn soxna soosu yow boo ko joxee ndekki mu jox boppam añ. waaw. boo ko joxee saabu mu jox boppam njàmpe. loo wuti ci beneen soxna. ñi matale laay wax man ñi matale bu ñuy wax. da ngay bàyyi matale boobu nag moo yombatul. Fatima loo sa xamul nag kër gi dëkk dañ ko luyee de te benn néeg la. surtout loolu dañuy takk jabar bàyyi ko seen kër yaay di ko fa fekk. di noos ak moom. loolu moom moo yaakaar ne loolu man maa la ci mën a firndeel dara man nee naa la man ñaareel la moo war a doon këram ba pare. soo paree nag takkal ñett muy ñeent. loolu man maa ci mën a nekk firnde ndax man mi di wax ak yow man. man sama borom kër sëy nañ 18 ans. yàlla weddi mu génn àdduna jóge fi. mais fi mu ne nii léeg-léeg nit daw ñëw ci man mais su ma bëggee xam moom la kan bu nee ma kër gi nga dëkk sa jëkkër ko fi bàyyi bu ma neel damaa luye dangay daw. gis nga. dangay daw dem mais bu ma neel sama jëkkër ko moom rek nga bëgg moo ko fi bàyyi rek nga bëgg a toog donc dañoo jëlatul soxna yi te yàlla tax. dëgg la. maanaam noflaay bi jigéen doon wut ci góor moom la góor ñi di wut ci jigéen léegi ñëw wéeru seen kaw genre Baye Fall Dieng gi. gars yi léegi ku am xaalis dañuy wër loolu daa mel ne daa bokk si tànnaas. looy liggéey léeg-léeg ñun la looy liggéey
waaw looy liggéey. li ma jaaxal mooy Baye Fall day ruube fi mu ne li nga ma jox te laaj sax maanaam laaj bi fàtte naa ko ndax moom fi mu nekk nii bëggul ñu wax ñun. man ci jéng gi laa laaj jéng gi. waaw attends jéng ci diggante ñaari soxna laa laaj. ak tamit man li may ak tamit fan naa ak déedéet balaa ngaa tontu waaw baax na ñëwal. jéng bi ay ca bisimilah. jéng bi. waaw. nga ne lu tax ñuy jéng wala. waaw maanaam jéng yor ñaari soxna wala nga yor ñetti soxna te yamale woo leen. waaw est-ce que loolu tamit dépendrul ci niñ lay téye xam nga dañ ne ku yàgg si loxo nuñ la téyee xam nga ko. léegi est-ce que léegi jéng bi loolu de dafay bokk ci fa in xiftum alaa ta'dilu fa waahidatan foo mënta yamale. moom na nga yem ci benn loolu moom day lu wér péng moom. soo mënta yamale rek yamale waaw léegi boo mënee yemale ba pare te ñaar ñi nga yor yemuñ nag. maanaam yamuñ ci lan. maanaam léeg-léeg kii mën naa gën a mbër xam nga léeg-léeg nga am koo xam ne. yu baree bari. waaw loolu mën nga koo jàpp sa xol mais doo ko fesal mënoo ko fesal waroo ko fesal. waaw mais moom ci boppam moom sa xol a ko xam waaye ñun waruñu ko xam ñun ñu ne ci biir kër gi di sëy. ba nga xamee loolu kane moom maanaam kii moo ëpp ci yow doole waroo ca woon a teg keneen dangaa waroon a yem ci moom rek. loolu doo ko xam de waaye léeg-léeg nga gis koo xam da nga koy takk début bi. mu nekk di def li ko war ak yooyu mu dem am benn doom ñaar bàyyi yu baree bari doodu lu ko defati xam nga doo dégg alaaji du la jox. booy nga yónni jigéen ñu bari ñoo xam ne am na jigéen ñu bari ñoo xam ne maanaam yéene ba ñu amoon bi ñuy dugg ci sëy. waaw bi ñu ñëwee jikko ji ñu fa fekk moo dindi yéene boobu. yow soo paree daggal li nga envoyé. léegi yow lu tax léegi lu tax buñ demee ba nga utal leen keneen ñu changé waat loolu ñu ñàkkoon ñu jëlaat lépp indiwaat ko. parce que xam nga lu koy waral dañuy dem ba dootuñu xamante fuñ jëm. léegi boo leen utalee wujju rek ñu xam fi ñu jëm nag in ñëwaat. bokkaat loolu ba tey boo leen utalee wujju. da nga leen gën a yokk jom ndax dañ naan da nga gis si moom ay jikko da nga gis si moom ay jikko ba takk ko jikko jooju mu ñëw nekk koog yow mu dem ba mu yàgg mu changé yow sa jikko moo changé jikko yi ndaw si. waaw sa jikko yow moo changé jikko yi ndaw si. baax mu doon def jikko moo tax mënatu koo def ndax léeg-léeg jigéen dana jonge sax borom kër ni muy jëflanteeg moom dana tax moom jonge mu téye ko ba dootu ko mën a wan. waaw man gis naa koo xam ne bu muy dundoo bi mu koy xool ne ñam ko delloo. waaw. soxna Jamila tu. nga ne yow gis nga ku ne boo nee borom këram seetem lu koy wax. bu nee borom këram seetem merci la koy wax bu solo du ne ko rafet na bu parfum woo du ne ko neex na. dégg nga loola xam nga loolu da ngay tayal ci dootoo parfum wu moo tax ma ne la jikko yi nekk ci ñoom yéen a koy dund. da ngay tayal gis nga góor boo toogee duñ ne la neex na boo solo duñ ne la rafet na. duñ toog ba mu yàgg di la jox ay cadeau duñ la wax ju neex moom gëj nañ la kaa wax ci keroog bañ la takkee boobu lañ ko def. cadeau moom xalaatuñ ko nag da ngay tayal. cadeau moom xalaatuñ ko parce que jigéen dafa bëgg ku koy apprécier te apprécier boobu da ngeen dem ba xañ ko seeni soxna. léegi ki nga xam ne nag moom buy togg ay xaatum lay sol ak ay vax ak ay tiset ak ay sër yaa ngi dégg yow tamit boo demee ba sonn ci yooyu te mu waral te yi ne si bu solee tay baas du gis ku ko ne tay baas bi rafet na. defal naa mais lu tax léegi booy génn léegi lu tax booy génn waaw léegi lu tax yow booy génn nga préfère mieux booy génn sol loo xam ne da ngay defaru ba ne malaj ka ne boo newee ci biir kër gi. maanaam defal naa xale yi ndaw yi sax xale yi ndaw yi sax buñ gisee seen yaay maquillage ba pare dañuy daw jàpp ci mbubb mi foog ne daa bëgg dama lay génne live bi de Baye Fall de nga déedéet dafa naan maanaam xale yu ndaw yi xale yi nga xam ne yaa leen jur buñ la gisee nga maquillage sol lu rafet dañuy daw jàpp sa mbubb foog na yow da ngaa war a génn ndax tàmmu ñoo gis loolu ci yow xam nga loolu. est-ce que di ngeen toog ba mu yàgg ngeen xool lu rafet rek gis ne bu rafet ngeen jëndal ko seeni soxna te ñaanu leen ko tabaski jotul korite jotul. bariwul de korite tabaski sax xottaluñ kenn. mais yow xam nga léegi-léegi mën nga bañ a xotti. léegi lu tax ngeen bëgg ñu leen koy solal te du ngeen ko jënd laate. waaw mais xam nga tey li na ci armoire bi nekkul ne yow boo amee xew ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day am xew lijjanti la muy ndawtal ak la muy solo yëpp te borom këram du ko jox te ci li business yi boppam la koy lijjantee na muy def bay def loola ngir keneen mënu kaa def ngir borom kër góor gu toog ba jigéen lijjanti ndawtal lijjanti lu muy sol lijjanti nangam te yow joxoo ko moom war naa tiit ci soxna. te léegi ma wax la leen de fii Sénégal ñu nekk nii. maanaam saa li may wax bu góolee bi tontu yéen. man du ma généraliser mais boo xoolee fii maanaam ñenn ci jigéen ñi ak góor yàlla yi ñoo yem niveau maanaam ci jëf te yow Baye Fall Dieng li may wax xam nga ci dara am na ci soxna yoo xam ni xam nga sànq dégg naa la nga ni am na jigéen yoo xam ni garaat ba ñuy takk dégg naa la nga ni am na jigéen ñoo xam ne garaat ba ñuy takk mais am na jigéen ñoo xam ne takkuñu grade de waaye lépp lu góor yàlla di def rek ñu ngi koy def
am na jigéen ñoo xam ne takkuñu grade mais lépp lu war ci seen biir kër ak ci seen njaboot ñoo ngi koy def te xaaruñ ci góor yàlla. li ma ci jaaxal mooy soxna Fatima li ma ci jaaxal ci góor ñi mooy. li ma jaaxal ci góor ñi mooy lu ñu jooy ci seen aawo. maanaam dañuy def ak aawo 6 ans di jooy ci moom dara dafa jël takk ñaareel dafa moom 2 ans commencé jooy ci moom dañ doon jooy ci aawo bi. waaw kon yéen a war xoolaat seen jikko ci côté boobu. dëgg la yéen a war di apprécier seen soxla yéen a di war a appuyer. te ba pare nee naa ngeen yu baax ak ñoom. bu ñuy solee lu ñaaw sax nee leen dafa rafet bu ñu toggee lu naqari nee leen dafa neex. waaw est-ce que lu ñu gën a góorgóorlu. maanaam góor dafa war di am ay projet yu dul sëy sax. ak jigéen. dafa war di am ay waxtaan ay thèmes yoo xam ne da ngeen koy waxtaanee. yoo xam ne nekkul sëy yéen góor ak jigéen. mooy li ñu séq bu waree neex rek guddi googu moom di ngeen def tuuti effort sax affaire yooyu noonu mais da ngeen war a am yeneeni projet yu nekkul loolu kese ak seeni soxna di waxtaan yoo xam ne yu yaatu la di waxtaan ne àddina bu solee lu rafet nga apprécier toog ba mu yàgg nga jënd lu rafet may ko mbaa yëkkati xaalis may ñoo war di apprécier wala yéen tamit wala leen ñu apprécier yéen ndax yaa ngi bu ñu apprécier ñu bëggal leen ñooy solo du yéen solo gi ñun ngeen ko jox kay waaw mais ñun tamit même bu newul ci solo bi tamit peut-être apprécier mën na bañ a nekk ci solo kese. xam nga loolu laa doon bëgg a wax sànq dama ne soxna Fatima loolu laa doon bëgg a wax sànq dama ne góor ñi ñoom li ma si jaaxal mooy dañ naan jigéen ñi bu ñu amee soxla rek la ñuy solo wala bu ñu amee xew génn pourtant ñoom ñii dañuy solo ba rafet dem liggéey. du ñun ngeen di solul mais yéen ñi ci biti ngeen dem solo liggéey. wala ñu invité leen ay jàng ngeen doog a génn seen i jës ne sol wala ñu am ku bees mais attends góor yàlla bu soloo ba defal naa ko Baye Fall Dieng mii bu amee soxna bu soloo ba génn ku ko gis xanaa xamoo am na ñoo xam ne dugg nañ ci góor nobuñ góor gi de seeni soxna lañ nopp ndax dañ lay gis ni ngay toppatoo si defal naa itam noonu la amee itam jigéen joo xam ne ñëw na wujje yow soxna Jamilatu dama jaga moo tax mu ñëw wujje soxna Jamilatu waaw bàyyi leen ba ma développé ba pare dangaa daal parti boo xam ne man ngay dangaa daal parti boo xam ne foofu dañ kaa war a rek defal nànk rek ndax fi mu ne Baye Fall Dieng mii bu amul soxna di sol lu ko neex bu amee soxna commencé correct di sañse di xeeñ parfum bu neex ku ko gis soxnaam si lay wax waaye wuy ma d'accord naa ak yow loolu kon solo bi solo kenn nettaliwuma loolu noonu du pour waa mbedd bi waaye soxna si moo koy liggéey ci biir kër gi ndax boo xëyee fa lay ay xew ak yooyu bu ñu amee ay xew ak yooyu ñun luñ war a def ñun waa léegi déglu ma wax la soxna Jamilatu man gis naa koo xam ni xam nga dañuy solo ba jekk ñu naw sa jabar mais gis naa koo xam ne ci maalu otom la valisam nekk ca la sancem nekk góor kenn nettaliwuma ko maanaam bu nekkee biir këram day yiw mais bu génnee ci mbedd mi ay kilot lay sol def boppam xale lu muy so lu fu mu def say seemi nga ne ci valisam ci maalu otom la koy def sance bi waa ca la koy def fu mu bëggee changer yére rek dina changer yére kon kooku wanu ko soxnaam bëggalewu ko soxnaam wanu ko soxnaam bëggalewu ko soxnaam man d'accord naa ni yéenay suñuy sang dañ leen a war a topp dañ leen a war a jox cër mais dañ ni koo bëgg mu def la nen ni day am foo ko teg te aussi chaque jour ma wax ni jigéen ñu bare dañoo sànk góor ñi leen sànk ndax góor suñ borom da koo cëral yaa ngi dégg mu am droit am ñetti soxna ba ñeent bu fekkente ne mere na soxna Fatima yaa ngi dégg bu fekkee dangaa mere soxna Fatima yaa ngi dégg bu fekkee dangaa mere soxna Fatima nga dem ci soxna Jamila suñu borom may na la loolu waa léegi soxna Fatima bu meree Baye Fall Dieng fan lay dem soxna Jamilatu bu meree borom këram fan lay dem donc yow sa borom kër rek jigéen borom këram rek la am te góor am na droit bu meree soxnaam sax génn ca mbedd ma sax bégal xolam mais jigéen sañut loolu kon yow yaa war a yërëm sa soxna ba du soxla lenn ci biti du am yitte fenn du soxla ndey xolam génn sa mbedd ma bégal xolam bu amee beneen soxna waaye bu amul beneen soxna moom même bu amul beneen soxna da koy def Baye Fall Dieng même bu amul mais loolu góor dafa capable da ngay gis ko tëdd ak soxnaam ba 2 heures du matin yor téléphone di ko manipuler da ngay gis ko tëdd ak soxnaam ba 2 heures du matin yor téléphone di ko manipuler di wax ak beneen jigéen xam nga lu tax gars yi léeg-léeg ñi am soxla ñu dem ba mu yàgg ñuy jàdd xam nga loolu xanaa xamoo am na ñoo xam ne ñi ngi dem di doxaan te fekk ni seen objectif bi ñuy takk soxna nuwul woon doxaan waaye xam nga lu tax lay tax ñuy doxaan jigéen gi moo leen koy rapproché ndax am na ñoo xam ne boo ñëwee chaque jour kóolute bi ngay am ci ñoom duñ ko am ci yow ñoom ñooy def sa xel demal doxaani ndax boo ñëwee dañ la koo waxal loo def bu oto sax boo ci duggee looy nangam te nit ki am na loo xam day foog ne lii lu normal léegi danaan comme moom bu ma jàppee bu ma jàppul mu ngi may puusi loo xam ne néew ma ci waaw naa gis
jigéen wata yow Mariama mi ngay liggéeyal sax bu gisee appel la lu tax Mariama di la woo ci réewu Sénégal gi soxna esclave la fi moom nee na ji góor daa war a xàppi waaye xàppi ci sa biir kër sa soxna ak sa njaboot dara dàq ko waaw loolu dara dàq mooy dëgg mooy yoon góor dëgg day toog biir këram fonk njabootam ku la ko mayee xanaa xamoo loolu yëpp mu ngi dépendre si jigéen ça dépend ci ni ngay ñëwee sa biir kër Baye Fall Dieng mais am na ñoo xam ne tey jii ñun lu rafet mais am na ñoo xam ne tey jii gis nga après li ngay yooyu yëpp ngay wax maanaam ñi jëflante leen ak ñoom jëflante bu rafet dëgg la yow xam nga am na ñoo xam ne da nga di apprécier ba mu jàgg waxul jigéen ñi déglu ma fii dama ne yonent bi bu muy dem waxul ne góor ñi jigéen ñi jaamu leen yàlla ci góor ñi ak def leen ni def leen laa dane góor ñi dénk naa leen jëflante leen ak ñoom jëflante bu rafet buñ leen yërëmee ci seen poos war ngeen ñoo yërëm ci seen doole ak seen xel ay pexe la ñu am mais amuñu xel amuñu doole déedéet jooy rek lañu ay pexe jooy rek pexe moom amuñu ko mais amuñu doole amuñu xel léegi yërmaane boobu nag ngeen war a am ak ñun maanaam yërmaane boobu moom bu ngeen jëlee yërmaane bi lan ngeen war a jëflanteeg ñun lan waa léegi man sama laaj beneen lan la mooy maanaam jigéen buy sëy ci sëy te bëgg sëy ba di neex maanaam lan mooy doon ay jukkoom xanaa nooy nepp mooy doon ay jikkoom nooy nepp maanaam fuñ la fekk rek fekk na lépp fekk foofu pare na maanaam waaw buñ ne la balaa ñu laa wax toogal sax buñ ne léeg-léeg ma dégg ñu naan toogal toog naa bul xaar sax ñu ne la toogal toog naa balaa mu naan la toogal nga toog la waxee waaw del saxoo waaw kàddu gi itam nay nooy tey suufe lool nag bàyyi ko ba mu pare soxna Fatima bàyyi ko ba mu pare ma ne kàddu gi nay nooy waaw maanaam del suufe kàddu gi ci kër gi itam bàyyeeku ko bul ko xëccoog moom ay kàddoom itam na mujj bu say kàddu mujj ci moom looy def it bala ngaa def na nga tàggoo ba am ca ndigal lépp lu neex itam yéene ko lépp lu neex itam loo war a def defal ko waaye saa yu la xoolee itam ne bég ci yow balaa moo egsi ci yow tamit na fekk nga pare rek na togg gi di neex na sañse bi rafet na kër gi di set neex loolu moom boo ko defee moom jàpp naa ne coow dina am nag mais du bari mais parce que ñun ñoo bëgg di coow ñoo bëgg di caprice di mer boo dajee ku baax dañoo bëgg di waaw ñun ñoo bëgg di caprice di mer mais est-ce que loolu itam bu ñu meree dee leen ñu neexal parce que ñun dañoo aada woo di danañ leen neexal waaye ñun instant ci ñun lañ nekk ñun si ñun lañ nekk baal bañ fay mais est-ce que loolu jamono jii jigéen ñaa ngi koy def te li ngay wax nii day dëppoog tembe li nga xam ne sëñ Mbaye Diakhaté loolu la digal jigéen ñi ci bu ñuy sëy mais est-ce que loolu jigéen ñi ñu ngi koy def ndax li nga xam ne moo la neex ci nit ki nga nekk ak moom ngeen ne ci bëggante di labatante nga gis ci moom ak nooy ak nangu topp ndigal bàyyi tere xam nga yërmande jàppale nengal nga dem ba tax loolu tax nga man soxna Jamila bàyyi ma moom bàyyi ma moom ci suuf di bind mais kenn nengalu leen laa la wax waaw nengal yaa ngi dégg yow mu dugg ba ci biir sëy bi rek safara géer rek jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex nay muñ te sax ci ndigal tey tontu lu neex jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex nay muñ te sax ci ndigal tey tontu lu neex tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nax baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar te bàyyi maani ku naa man maani sëy ba du neex tey buub këram ba mu set buub kër sëriñ ba mu set raxas ndabam ba mu set muy daw xuloo ak i xeex tey jóg ci njël walter duy mbàndam yëbët soga set mu gaaw tolaax ràcc fam nag ay daxam ni jariix tey muuru tey bañ a mer tey sàmm gu wér tey jak bi tànkam ca kër gee kon sayam dana neex tey muuru tey bañ a mer tey sàmm gu wér tey jàppe tànkam ca kër gee kon sayam dana neex tey gàttalu làmmiñam tey
wanni meram kër matti neen la te boo koy muñ mu xëy ni mariix sëykat yi sëy baa ngi nii kuy sëy te doo sëy nii loo am ëllëg na la doy loo déggit na la neex sëykat yi sëy baa ngi nii kuy sëy te doo sëy nii loo am ëllëg na la doy loo déggit na la neex jigéen balaa baax nangoo dem dagga tey rooti tey toggu jox sëriñam balaa tilim fóoti jigéen balaa baax nangoo dem dagga tey rooti tey toggu jox sëriñam balaa tilim fóoti lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan tey mokka mokku ba buy neex góor ga muy noote te neexu làmmiñ wayaf mbir toy yi bay sa fu xob tey bu ëttam ba këram ga tey nangoo boote te def mbañam rus te lamboo ker safar mën a muñ tey doomi soxna ji yiw fum say ñu yokkooti te def mbañam rus te lamboo ker safar mën a muñ tey doomi soxna ji yiw fum say ñu yokkooti sawar yaroo yaru am xel loo ko yónni mu daw tey jekki nii gëm balaa dem fenn tàggooti tey noppi tey muuru tey lamsal jigéb sëriñam tey na bu jaambur ña tey wax ndànk tey yoote rafet ji ko tey set ràcc xar kanamam tey soccu tey ree kanam gay mel yi woote bis bu ayee bonku ak toggam di neexal ñam bum yann bum càq bum xooñ bum texem leeti buy tabbi neeg sëriñam day sol séram yamu am xeeñ lat ko lañ jamu am fa jol garoo góoti fu mu gis sëriñ ba di xay-xayloo ka foona ka bés lum wax mu daw tey wuyoo santam wa buy woote lum am joxub sëriñam lum xam waxub sëriñam lum am joxub sëriñam lum xam waxub sëriñam tey gaaw a tuub bis bu tooñee dal di tuubaadi lum am joxub sëriñam lum xam waxub sëriñam tey gaaw a tuub bis bu tooñee dal di tuubaadi jigéen ju mel nii ma wax ngañam warat na asal giñ naa ni doomam ja day am barke buy tooti jigéen ju mel nii ma wax ngañam warat na asal giñ naa ni doomam ja day am barke buy tuuti subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin yal na ni yàlla may wér ak wér la aajo faju gudd fa def woon non ay saa ngi kay moom ku ko def moom am ci góor yàlla yi moom lii moom jafe na de ndeysaan mi daal di mu ngi noté ndeysaan suñu taala Italie maa ngi lay caara bu baax ci góor yàlla yi wax dëgg waa léegi lii loo ci wax dégg nga de moom lépp la lim di foon ak diraay ñun ñëpp moom lañu àndal li mu wax nii ñun ñëpp moom lañu àndal ndax sànq dama toog ak xale yi ma ne leen dafa am benn soxna boo xam ni ci li ma gis ci image yi xaw ma nag leer na wala leerul ñu ni borom këram dafa takk beneen soxna mu taal parkinu borom këram dégg nga man leen man de ànduma ci ndax ko defoon sama doom du ma neex moo tax man la ànduñu ci yenn yi ndax lépp lu ñuy def góor buñ ko defoon sa frère du la neex buñ ko defoon sa doom du la neex kon loolu duñ ci ànd mais genre Masamba gi maanaam genre Masamba gi dafa am noo xam ne dañ koo mel bilaay nag bu fekkente ne waxtaan bi ak ruube bi yëpp jeex na man dama bëgg góor ñu delloo si waat seen xel te yërëm soxna yi maanaam boo gisee soxna soo bëgg danga koy yërëm te yàlla tax nga yokk ab yaram yokk diineem gis nga am na ci góor ñoo xam ne ñoo rebelloo jigéen ndax dangay tàmmal sa jabar ay saaga ba ay saaga dootu ko saf nga tàmmal ko ay dóor ci kanam naw leen ba dootul amati jom te loolu lépp góor yàlla war nañ ci bàyyi xel malgré ñun soxna yi dañoo sikk dañoo dëng ñenn ñi ñu mel ni man waaye nag góor yàlla daf ñoo tane moo tax ñun ñu ñuy muur diñu indi ci seeni loxo diñu indi ci seen wet diñu fa teg donc bu ñu ñëwee nag ci seen wet daa am nu ngeen ñu war a téye waaye yor sa soxna mel ne ko yor sa benn esclave wala sa benn meuble léeg-léeg nga gis borom kër bu abandonné soxnaam ñaari weer ba ñetti weer du ko tudd du ko taas bu fekkee dëkkut ak moom sax du ko gis du ko dégg te loolu neexul man de wax dëgg yàlla nit ku nekk da ngay wax te yàlla tax wax dëgg man de góor gu ma ko def bàyyi ma ci kër pendant 3 mois doo ma tudd bu may génn du ma la tàggu wàcc naa yoon nag waaye yaa def li tax ma def ko man ak yow ñooy bokk bàkkaar bi ndax du dëgg du yoon soxna boo ko amee danga ko war a tane danga ko war a yiir danga ko war a dimbali boo demee ba mu wóor la ni kii mënatoo ko yor delloo ko fa nga ko jëlee woon moo gën
waaw man noonu laa gisee. sëy moom dagan na waaye tàqaliko itam dagan na ndax bul jël ma sàmba suñu borom kii na ko wax na ko mu bu fekkee ne da ngeen di ànd ji jaamu yàlla ci sëy te ñu xam ne maanaam lii mujj ci sëy bi mën naa doon loo xam ne lu lislaam gërëmul la rayante mën na ca am wala gaañante mën na ca am parce que man damaa jàpp ne ku toog 3 weer tuddante woog sa soxna foofu moom sëy amatu fa waaw li gën nag mooy ngeen tàqaliko ci tàqalikoonte boo xam ne bu rafet la waaye nag dañoo am comme li ñu déglu sànq bayit yu am solo yooyu maanaam dañoo am royukaay yoo xam ne lu ñu soriwul dara dara muy soxna Jaaratullaahi Mariam maanaam jigéen jooju bu ñu xoolee ci moom rek maanaam lépp loo xam ne luy naqari soxna la si boroom këram maanaam bu fekkee ne moom rek lay roy ba soxna yi mel ni moom di roy ca ñooña maanaam la lay naq doon loo xam ne lu bari la du doon lu bari du doon loo xam ne lu bari la waaye su fekkee ne maanaam comme li may wax rek sëy bi daa am noo xam ne noonu lañ ko séentoo woon looloo taxoon ñu takk sëy ba comme ça intérêt wala yi ni mel bokkoon ci la tax ñu takk sëy ba su boobaa moom lay naqari ci sëy ba day bari parce que comme ki nga joxe léegi exemple la tax mu dem taal ay barabu liggéeykaayam kon alal la ko toppee alal ja tax mu sëy ak moom léegi bañ a bokk alal ja moo tax mu dem taal alal ja kon kay jaamu yàlla nekkul ci sëy boobu waaye daw bu fekkee ne bëgg ay njaboot ku baax rek wala jaamu yàlla ngir dee dem àjjana rek dugal ci sëy bi yaakaar naa ñu baree bari danga ko muñ soo ko tey waxee itam génn ca sëy booba xam nga tey jotaay bi sax xam naa ni moom mi jot naa cee waxtaan ak moom Baye Fall Dieng ne ko bu ma sañoon sax ñu indi ci kenn koo xam ne xam na ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall lu xaw a sakkan mu indil ñu ci soxna soosu ñuy wax soxna Asu Sila Jelleer man bi may dem Xelkom laa bokk ak benn jëwriñu Baye Fall oto bu ciy waxtaan lu am solo di wax toogaay bi mu amoon ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall jaakaar naa ni sax mooy waajur sëñ Modou Moustapha Fall ak Sërif Assane Fall naaru Kawsara maanaam ci ni mu ko waxee man ci ni ma ko déggee laa koy nettalee daf ne soxna soosu moo gënoon a ñaaw ci yoonu murit waaw dane woon moo gënoon a ñaaw ci yoonu murit moo gënoon a ñaaw biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba ay moroomu soxnam dañ ko doon mokkee di ko ñaawal ndax melokaan bi ko suñ borom bindee woon waaye kenn ëpp ko fa cër ndax ku ni sëñ Modou Moustapha Fall ci yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ni Sërif Assane Fall naaru Kawsara mi nga xam ne mooy waajur sëñ Amdi Xadi mi xam ne seen wayjur jëf na ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall nee nañ bu maam Cheikh Ibra daan séddale bu ko wóore ne am na soxnaam su nar a ñàkk moom mooy jël cëram jox maam Cheikh Ibra mu jox soxna soosu moom mu muñ donc ñun man bëggoon naa tey jii ku ñu ñëwal sax ci loolu ndax yaakaar naa ni am dara ci sa borom kër wala nga am ko ci sa néegu sëy du ab taar du mbubb mu rafet mooy sol waaye melokaan yi ngay am waaye tamit ki ngay nekkal ni mu lay téye ndax pour man jigéen du nekk sëy mooy basam sëy mooy suturaam sëy mooy encadrement am ndax ñun ñi nga xam ne nekkuñu ci de yàlla ma tiim xam nañu ñun li ñuy gis xam nañu sëy rek mooy dëgg waaye nag dañuy ñaan yàlla suñu borom boole ñu ak koo xamante ne nii lépp li ñuy séntu ci suñu jaamu yàlla dinañ ko fa fekk ba ñu mën a ànd jaamu yàlla bu rafet. yàlla may ci gaa yu baax yi waay. kon baax na gaa yi kon soxna Fatima ndax li nga wax moom am na solo parce que xam nga tey bu ñuy waxtaanee ku mel ni suñu maam Cheikh Ibrahima Fall wala ku mel ni maam Borom Touba soo gisee ñu bari bu ñuy wax rek dañuy foog ne ba si soxna yi sax buñ waxee dañuy foog ne rek góor yàlla yi la waaye soxna yi rek dañ daan defar ñoo xam ne dañ leen daan defar bañ mat ba nga xam ne dañ naan ñii buñ ñëwutoon ay soxna ma ne maanaam dañ leen di seexal ay seex la ñuy doon ngir lan def bu ñuy def ci ñoom ndimbalu suñ borom ak tarbiya bu ñu leen di tarbiya ba nga xam ne ñoom soxna yi ñuy yor tout tànk yi nga xam ne dañ leen koy jox ñu leen koy yor buñ noppee ci ñoom ay góor yàlla ñoo leen di denc. dëgg la. kon ñooñu am na préparation bu mat boo xam ne da doon dox seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo leen doon yor ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall bari na ci ay soxna loo xam ne defaroon na ko ci ñoo xam ne buñ bëggee maanaam soxna su baax foofu la ñuy dem jël ca kon mu mel ni ñoom sonnoon nañ ci soxna yi ci taxaw bi waaye loolu dafa mel ni jamono ji fi mu toll tamit comme niñ ko waxee ci tàmbali bi waajur yi coono biñ ci war a daj tamit léeg-léeg duñ ko daj leneen li si dooleeku tamit mooy noppi gi nga xam ne suñu waajur yi léeg-léeg dañ koy faral di am seen diggante ak njaboot gi ndax da ngay gis
am doom ju jigéen nga doon yaayam dina dem ba màgg doo ko wax lenn loo xam ne dina ko war a mën a moytandiku saa bu ko góor rapproché yenn yi nga xam ne li jëm ca yooyee yow moom doo ko wax te pourtant yow ci nga jaar ba am borom kër ba am ko ci kon yoon la boo ko juree mu dem ba mën laa déglu nga koy wax bul def lii bul wax lii bul doxee nii bul def ak lii góor bu la góor waxee nangam bu la góor waxee nangam kon kooku day doon koo xam ne buñ xëyee ne dañ koy maye kañ la may mooy koo xam ne ku xamul dara la ñàkk xam dara ga du ñàkk xam dara lu jëm ci lam jëm waaye la nga xam ne mooy dëgg-dëgg fondement ci li muy dugg loolu duñ ko wax maanaam duñ koy yeb ci fonk sa borom kër duñ koy yeb ci jëfee ndigal bàyyi tere duñ koy yeb ci nooyal say wax duñ koy yeb ci xam ne kii bu la yónnee dangaa war a dem keneen ku la woo ne la demal mu ne la toogal dangaa war a toog ndax neneñ maanaam ngërëmal suñ borom ci soxna saa boo xamee ne soxna si am na borom kër ngërëmu suñ borom ngërëmu yonent bi ak ngërëmu sëriñ bam yaakaar day tënku ci ngërëmul borom këram su amee borom këram am na ngërëmu yàlla am na ngërëmu yonent bi am na ngërëmuy ñaari waajuram waaye su ñàkkee ngërëmu borom këram nag ñàkk na lépp moo tax soxna bu demoon ba wàcc ñu teg ko di ko seere keneen ku dul borom këram boo ñëwee di ko seere dañ naa la arrière ba borom këram moo tax noonu góorgóorlu waat rek ñun soxna yi kon nag léegi loolu day doon ay point yoo xam ne soxna yi ñooy alumu madarasatu banina nday mooy école bi njëkk ci doom ndax diggante bi muy amee xale bi di ko defar su fekkee ne defar bi mu koy defar man na su papa ji jotee ci moom day yomb ndax day fekk préparé na ko ba mu mat mais bu fekkee ne diggante bi mu koy amee moom li waroon ci moom yëpp defu ko bu yegsee si papa ji dóor lay def saaga mais dootu ko mënal dara. dëgg la ndax boo xoolee sax comme ni nga ko waxee soxna yi ñun ñu ci bari suñuy doom ñoo leen di jàngal wujje ndax tey su ma toogee man ak sama doom bu jigéen di jëw sama wujj bu ëllëgee bu sëyee day yaakaar ni ci loolu la war a nekk te ba tey bu ñu duggaatee ci biir kër Sëñ Tuubaa ku ci mel ne soxna Anta Njaay Mbàkke ku ne gisoon na digganteem ak soxna Jaara ku ci mel ni soxna Awa Buso ni mu nekkee woon ba jël doom xam naa ne dinañ am Baay Faal yi ñu mën a jàppale ci wàllu soxna yi mu mel ni daal man pour man li ma gis mooy que ni waat rek ñun soxna yi tey ñaan suñu borom nag sëñ Fallou bismillah sëñ Fallou Mbaye léegi soxna Fatima ki wax léegi dañu indi jawaabu soxna Penda Diop yaakaar naa ne loolu moom sax du bàyyiloo xel nit ñi alayka bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wa jahri fa yaxfira lak loolu lañ koy waajal xanaa jawaabu soxna Penda Diop rek moom buñ ko jëlee rek maanaam kuy sëy ku nekk dañ laa maanaam ndab yi ngay yàpp bagage yi dañ ca dugal jawaabu soxna Penda man chaque jour Baye Fall daf may porte laay waaye ñoom doo ko waaw nga war a def moom maanaam nañ lay wax ci téere bi rek di la wax ci téere bi léegi bàyyi sama rapport bi ñëw sëñ Fall bismillah moom mi nit ñi ci wàllu soxna yi waaw bismillah bismillah Baye Fall bismillah sëñ Baye Fall Dieng ñu ngi siyaare bu baax sëñ Fall maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax a baax a baax delloo siyaare bu baax di siyaare soxna su baax soosu nga toogal di siyaare soxna si nga xam ne moo tàbbi ci jotaay bi yéen a ngi def lu am solo yéen a ngi yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la tayit daa mat a waxtaane fii jamono toll yu mel nii daa mat di waxtaane ndax fi jamono jëm day gën a yàqu léegi nag ki nga xam ne jot naa am tuuti ci lu baax na ko denc te di ko waxtaaneek ñim ko war a waxtaaneel sun borom dana ko sàmmal loolu ndax boo gisee léegi liy yàq dafa bari moo tax sëñ Moustapha Mbar di wax ne ku bon soo ko dóoree mën naa fayu boo ko saagaa mën naa fayu boo ko xasee it mën naa fayu waaye nee na yow wax ko dëgg rek boo ko waxee dëgg rek mu bala kon képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot gu jigéen goo xam ne yaa leen meññi même gu góor gi sax laay wax léegi foofu Baye Fall Dieng li ci njëkk mooy nit ki daa war a xam ne doom fii ak amul 18 ans du la amal njariñ kon léegi sa doom la ngay njëkk a def mooy li Cheikh Ibra jàngale woon soo bëggee doom da ngay jël sa doom jox ko yàlla su ci yàlla noppee mu mel ni la gënal ndax am na koo xam ne daa jël ñaari doomam indi kenn ki ci Cheikh Ibra làq ki mu gën a bëgg Cheikh Ibra na ko doom defaral ma defar
su ma noppee sama defar sab defar dégg nga léegi nag mbir mii nga xamante ne bii fi ngeen toll nii di ci waxtaanee muy mbiru soxna yi ni Cheikh Ibra doon defaree Cheikh Ibra da koo jaraloon ba dafa jëloon benn jigéen jox ko mu yor daara joo xam ne daf cay yar ay jigéen soxna Penda Ndiaye Diop yàggees na koo dégg soxna Penda Ndiaye Diop moomu bari na ñu mu defar wax nga ko léegi ndax Mame Mariama Seye mi nga xam ne moom meñ Sëñ Ousmane Mbacké Noreyni li ko bëggoon ci ay kilifa bari na lool ndax xamoon na ne dana jur ko ñëpp di yéem waaye sa am Seera Fall dane doom sañu maa maye kenn nan yóbbu ñoom ñëpp ci sëñ Bamba li ma lay wax nag Baye Ndiaga nee na ma Sëñ Ousmane Mbacké Noreyni moo ko nettali nee na ñu ràngale leen nii sëñ Tuubaa di laaj kenn ku ne noo tudd ba mu egg si Mame Mariama Seye mu ne ko noo tudd mu ne ko Ndéri Seye sëñ Tuubaa ne ko déedéet Mariam daat koy jël jox ko borom Daarul Muxti mu am ca benn doom Sëñ Ousmane Mbacké Noreyni léegi li nga waxaat tamit ba tey ci melokaan yooyu nga xam ne moom lañ meloon ba tax bu fekkoon yoonu murit day am seexal Cheikh Ibra dina seexal lu baree bari beneen bi ba tey Baye Ndiaga nee na ma sëñ Tuubaa ki mu ëpp lu mu waxtaanal ci kaw suuf jigéen la muy soxna Faat Ja sëñ bi daanaka woo di wax ak moom lu yàgg kon cër boobu jigéen yàlla da koo cëral cër boo xam ne cëralewu ko sax góor barki sëñ Tuubaa léegi nag fii jamono toll ñoom saa su ne war nañuy xalam di waxtaan maanaam di tënku ci melokaan bi nga xam ne moo leen di may liñ bëgg ëllëg parce que jigéen temps am dafa gàtt yow sa Baye Fall Dieng da ngay gis jigéen koo xam ne yéen a juddoondoo màggandoo mais boo ko xoolaatee da ngay xam ne kii dem na bu yàgg màggat na bu yàgg kon temps am diggante bi mu war a liggéey ba am dara dafa gàtt moo tax Cheikh Ibra bëgg nga jël sa lépp jox ko yàlla bu ko defee bu la ko yàlla téyelee maanaam da ngay daal di mucc nga xam ne kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la moo tax sëñ Cheikh Fall Baye Góor waxoon Baye Ndiaga ne ko man ku ma yendool benn jotaay balaa jant sox bu ma la xoolee rek xam na sa ndey doon sëyee nee na moom ku mu yendool benn jotaay balaa jant bee sox bu la nee jàkk day xam na sa ndey doon sëyee Baye Ndiaga ne defe ne baatin la mu ne ko déedéet du baatin de nit ki ni muy jëf leen teeg ay nawleem ne la ndeyam doon def ak baayam donte da ko doon nëbb daan ne lii ñuy wax sëy nga xam ne ñaari way dencante ñooy bokk benn néeg nee na buñ tolloo ci li nga xam ne suñ borom bernele leen ko muy wàllu jaxasoo nee la ci la suñ borom di joggi ba bind wërsëgu doomu aadama yi ci la suñ borom di joggi ba bind xéwali doomu aadama yi ci la suñ borom di joggi ba bind gudd fanuk doomu aadama bi waaye ci la suñ borom di joggi ba bind léppi doomu aadama bi kon nag foofu su ko ku jigéen xamee loolu nag lim ci jubloo jàngale xam nga bo am na noo koy jàngale dëgg-dëgg dañuy jàppe ne dafa da ngay xas jigéen ñi waaye foofu dañuy bëgg a xamle ne sëy li muy gudd benn rek la ci góor am xam nga lu mu ci am barke da ngay gis nit baayam nu mu sàggan dañ naan ko sàggan na loolu de waaye sa baay la de fexe la dab barke bi rek lu mu sàggan boo fexee ba récupérer barke bi am nga taw féex daan ne li des lépp ndey koy liggéey muy nangu ba waaw ndax li ngay wax nangu dafa baax ndax boo seetee waaw ñeneen ñi nga xam ne dañoo am doom ci yeneen anam waaw doo seetlu léeg-léeg ni ñu amee wërsëg kay nee nañ dara waralu ko lu dul donte li ko sos du lu baax waaye nangu gëseen daanaka boo seetee seeni waajur yu góor ñoo daan fekki seen waajur yu góor ya fekk gi léegi xam nga sax damay bañ a guddal ndax waxtaan damaa bëgg mu xaw a damay bañ a guddal ndax waxtaan damaa bëgg mu xaw a àdduna tuuti ndax am na dimension boo xam ne bu fa duggee day diis moom kay lay kay njar mu kii léegi moo tax nga gis mu limal la xeetu jigéen ñi dana sëñ Cheikh Fall da ko ne Ndiaga dama lay limal xeetu jigéen ñi wax la kenn ku ne nim sëyee waaye dama lay wax kenn ku ne doom jam ca am daan ne ko dafa am jabaru basang
am jabaru paaka am jabaru gëléem am jabaru digg kër am jabar joo xam ne jabaru xaj la ne ko nag kenn ku ne dinaa la wax doom ju mel nan lay am xam nga loolu su ko waxoon te waxul kenn ku ne doom ju mel nan lay am du am njariñ déedéet daan ne ko jabaru basang mooy soxna soo xam ne boo ko takkoon bàyyi ko sa wet jóg dem liggéey lu maanaam du la defaral waaye du la yàqal maanaam lu mbir nuru lu ñu war a defar du ko defar waaye nag du la yàqal dara moom daan ne ko kooku mooy jur ñi nga xam ne loo leen wax di nga leen ko waxaat yow waxoon naa la nga def nangam mu ne fàtte woon naa ko sax daan ne ko dafa am koo xam ne nag jabaru xarit la maanaam bu sa maanaam du la may jàmm waaye bu say xarit ñëwee rek mu indi jàmm bu xarit yi demaatee mu indiwaat ay nee na kooku doom ji day màgg ba am ay xarit yoo xam ne ñoo ko war a dimbale waaye dañuy jekk-jekk rek dagg ko wàcc mu naan man lu ma def nit ñi fekk ndeyam sëy yi ay xaritam la doon sëy daan ne ko nag mu am jabaru digg kër mooy ñoo xam ne bu nekkee ci ëtt bi mën nañ laa bës di la upp di la may ndox nga naan waaye buñ duggee ci biir néeg bi ñu bëgg laa rey mooy ñi nga xam ne dañuy am ñoo xam ne dañuy màgg ba nuru ku tekki waaye dañuy jékki-jékki rek faatu ba gis ñu naan moom de démb la fi toogoon waaw moom lu ko war a dal fekk xol bi mooy dagg ci biir sutura la daan ne ko mu am koo xam ne nag jabaru gëléem la nee na gëléem bu nekkoon ci garab gi di lekk garab gi muy lekk lu mu neex mi ngay xool garab ga ca kanam mooy ñi nga xam ne dañ naan diwa ngi jëkkëram jëndal na ko lal waaw diwa ngi jëkkëram jëndal na ko armoire diwa ngi jëkkëram yóbbu na yaayam màkk yow defaloo ma dara nee na kooku doomam bu màggee du doylu bu amoon fukki étage romb benn étage sa Baye Fall Dieng moom ko danaan man de étage bi bu mënoon a dugg sama alal dana baax lool du doyal mukk day ñeetaate waaw mu am jabaru xaj nee na jabaru xaj mooy jabar joo xam ne gan lay bañ a gis bu gan ne salaamaaleykum ma nga naan ngël fat bu gan nga demee rek mu am jàmm nee na mooy jur ñi nga xam ne seen doom fu ñu dem day xatal ñooñu maam seen doom bu duggee rek day xatal ñam nekk léegi nag damay bañ a guddal ndax gis naa ñuy dugg ñu bëgg a dugg waaye naa suñ pap xam naa li ma doon ñaan dinaa la ko may waaye nañ tegandi foofu suñu loxo rek bu ko defee beneen yoon ñu mën a tàbbisiwaat bu baax a baax a baax damay bañ dimension bi waaye moom lan moo tax ñëwaloo ci borom kër yi ginnaaw bi ñu ñëwalee ci soxna yi ba pare kay des na ci ñëw moo tax wax suñ pap loolu man dëgg naa borom kër yi ba pare xam nga leeral naa la ko leeral naa la nee naa la sëy am na ci loo xam ne boo ci waxtaanee day nuru ne da ngay xaste waaye moo tax ma leeral la ne la bàyyi benn la ci am benn xam nga góor tey boo ci doon wax li ngay wax du bari déggul maanaam benn la ci am muy barke yi si des yëpp ñoom ñoo ko moom waaw barke la ci am xam nga barke waaye ñoo ci gën a jëriñu nag ndax ñun caabi àjjana la ñu ci dig waaw looloo tax maanaam yéen li leen yàlla may yéen a ci gën a bàyyi leen gën cee jëriñ maa ngi gis soxna Jamila du ñoo leen yor dëkkal dëkkoo mënal yërëm sëñ Babou sa borom kër mooy nag wuy ma ñoom dañoo am tawfeex ñoom tawfeex jin am xam nga wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma xam nga yéen ba yàlla waxee loolu rek maanaam la teraanga ji nekk ci yéen xam nga li ma la wax maanaam bi yàlla waxee loolu la teraanga ji nekk ci yéen loolu kenn mënu koo bañ xam nga lu tax léegi nag jigéen ji nga xam ne moo gën a mucc mooy jigéen gi nga xam ne day delloo mbir mi ca cosaan la ndax xam nga yàlla aadama rek la sàkk wàcce ko waaye bi mu demee ba wéet pourtant bi muy sàkk aadama bi muy sàkk awa daa bàyyi ba aadama nelaw mu génne ko ci faaru góoseem xam nga li ma la wax kon yàlla xam na programme bi nga xam ne moom la bëgg indi waaw léegi nag kon foofu jigéen gi bëgg a noppalu rek day jëlaat jiital gi yàlla jiitaloon aadama tekki sun maam awa day noppalu xam nga li ma la wax léegi nag boo defee loolu ay yooyu noonu waaw boo ko jëlee léegi nag ma liggéey waaw boo wàccee ma wàcc amoo temps amoo temps foofu sax Baye Fall Dieng day am seede foofu xam nga maanaam fii jamono toll
góor lu mu mën a am yërmande moo gën. xam nga lu tax may dugal lool mooy dafa am ñoo xam ne tamit newuñ ci biir réew mi xam nga am na loo xam ne waa biir réew mi ñoo koy dund. waaye am na loo xam ne waa bitim réew mi ñoo koy dund. léegi damaa bëgg ñëw yeewoon doo ku ne taal otoom dem liggéey bu ñëwee nga ne ko raxasal bool ma toog añ. loolu dara nekk si. léegi dama laa bëgg moo tax ma bëgg a dugg ne. moo tax bëgg laa wax ni. loolu dara nekk si mais mën nga ko defal nit ba mu foog ne dalaa fas fii xam nga jigéen léeg-léeg dañ koy defal yéen nii ba tax xam nga ñu bari lu tax duñ bëgg di apprécier da ngay apprécier dem ba mu yàgg mu foog ne jongo maam la wala jongeem la wala taaram la fekk du si yenn yërmande la. léegi moo tax ma bëgg laa leeral. loolu rëy la. moo tax ma bëgg laa wax ne sëñ Baye Fall nga leeral ñu fenn mooy aay bi nga wax sànq jigéen ñi maanaam li nga ci wax lépp dégg nañ ko te ñu ngi koy jëfee mais problème mu mawaddatan wa rahma la ñu am. léegi nag maanaam moo tax ma wax ne moo tax sax ma bëgg li may ñëwaat foofu. gars yi tapoté leen laay bu ñu maa ngi koy wax léegi sëñ Pape fi toll nii maanaam yërmande ji. waaw lu ko góor mën a amee rek. waaw nu mu gën a baree rek noonu la gënee fi toll nii fii jamono toll. ndax xam nga lu tax. góor xajut ci jigéen. ndax xam nga lu tax bala nga koo xam nga mere leen une semaine. dëgg la. kon yërmande ji nu mu gën a baree. sutura gi nu mu gën a baree. teraanga ji nu mu gën a baree rek def ko ndax xam nga tax saa boo leen teralee yàlla teral la. dëgg la. boo gisee ñoom ñu leen di wax ju bari ji pour bëgg saa su ne ñu mën a gën a taxawu seen bopp. am na ñun mënuñ leen a ñàkk loolu kese tax ñuy wax de. xam na ñun maanaam boo ko defee li nga bëgg yëpp da nga koy am. yéen bu ngeen jógee suñu wet ñu yàqu. li nga bëgg yëpp da nga koy am waaw moo tax. maa ngi sant bu baax daal damay bañ a guddal ndax xam naa ne gis naa ñu bari ñu bëgg a. am na solo xam nañu baax jërëjëf soxna si. wàcce nga sama niveau. jaajëfati. yéen a foog ne yow da ngaa wuti woon doole Baye Fall dafa wuti woon doole ku ko sotle. nga affaire yi dama rëccoon faaw mu am koo xam ne moo xam nga Fatima day fay dem ci suuf ñëwaat. dañ la tàncoon mais fi mu ne moom moom dugalee sëñ Bay Jaxate bi laa leen kalaate. non vraiment kàddu yi mu indi moom sëñ Baye Fall am na solo lool. am na solo macha Allah gën nañoo soññaat wane na ne jigéen moom. waaye borom këram rek mooy kilifaam. gis nga yii yëpp bu gisee ñu koy wax maanaam ñun mënuñ leen a ñàkk wallaahi. yéen bu ngeen ñu nengalee rek yéen ñu moom góor lu mu naxare deret bu ko jigéen moo mën a fekk góor mu mel noo xam ne mu def ko ni mu bëgg moom. déedéet mënta nekk fii bari na fi góor ñoo xam ne lañ meloon démb ak barki démb soppeekuwul jigéen ñi koy muñ. xam nga bu ñuy wax ma soppeeku ci loolu la ñuy nekk seeni jabar dañ koy muñ. ndax dañuy dem ba duñu amati fenn fu ñu jëm foofu rek la ñuy sës. waaye nag man li may wax man nee naa man tey jii ba sama naw la ñëwoon ni ma sama jëkkër dama fanaanee doogu dóor bi ci guddi waaye mën naa koo muñ barki Cheikhul Khadim bu ma yoree junni dama koy jox mu génne ginaar dem muñ maanaam lépp lu nit mën a muñ nañ ko ci encouragé man li ma jaaxal mooy ki ko mënta muñ mais boo ko mënee muñ ko te yàlla tax am ci fayuk suñu borom man avec ganaar yooyu nga wax noonu instant yi dama lay jox benn anecdote ci ganaar mais bu ñu jaawale nag bu ñu jaawale xaar ma jox anecdote ci ganaar muñ ak ñàkk pexe waa buñ jaawale muñ ak ñàkk pexe moom buñ ko jaawale waaw parce que par yenn saa yi du nekk muñ mais ñàkk pexe la parce que bi ngay muñ fekk na yow wax nga ko musiba boo xam ne bu tëddee du nelaw dëgg la am na lu mu la def nga wax ko musiba ndax wala nga découvrir ci moom loo xamante ne nii daal man ni ngay àggee dëgg daal man ni ngay tegee mbir mi si diine daal man loolu si boppam léeg-léeg dinañu def loo xam ne xam nga góor moom mën na jëf sa du wax waaye ñun dinañ la wax loo xam ne dina tàkk ba te du barki Serigne Bamba da ngay sangu doo nelaw yow waaw léegi nag yow wax ji nga ko wax yow libéré na lépp loo meroon léegi nga des ci kër gi ne da ngay muñ kon muñoo da nga ñàkk pexe waaye li nga mën man ci loolu laa nekk léeg-léeg wax nag dina doon balu fetal waaw di nga wax nit ki mu dal ko foo xam ne nii maanaam gaañ na ko gaañ boo xam ne mën na dund ak moom ati at du ko fàtte waaw nañ moytu wax bu meree nañ bàyyi di wax yoo xam ne wax yu ñaaw de boo ma tooñee lu ne laay wax man de fi mu ne nii Baye Fall fi mu ne nii man de bu ma tooñee lu ne laay wax waaye bu loolu li koy waaw yow jëlal bind fi mu ne nii ci jël bind lañ ne ngay jël bind gaa ma tooree xam nga fas yéene moo bàyyi xam nga li ngay waxee nii mooy fas yéene moo bàyyi bàyyi ba dara xam nga da ci am loo xam ne yow man yaakaar naa ne TikTok ak àdduna ñi ma xam TikTok ak àdduna ñi ma xam gis nañ ñi may rendre hommage sama borom kër bi nga xam ne dafa jiitu ci ñëpp gis nañ ko loolu li ko waral mooy ba mu fi nekk maanaam su ma masaana mer daf may delloo si su ma masaana mer daf may neexal
ba pare bu ma muñee 18 ans de mariage ci moom la ni ma téye woon la donc pour que jigéen muñ faaw wala mu am na mu mel faaw aussi borom këram am na mu ko téye. loolu mooy waral soxna si yow tamit bu la neexalee ba nga wàcc bul fàtte ne daam yoo xam ne dalaa war yow tamit nga ne ci say war-war mais am na ñoo xam ne da ngeen di neexal ñu wàcc sax ñu téye seeni war-war. ñu gën a yéeg waaw ñu gën a yéeg. maanaam même bu ñu wàcc nii mais fa xam nga bu ñu waxee war-war ci yeneen ya ca des sax. lan ci daan dundee ñoom doo ko amati. dëgg la ñooñu dañoo baadoo la. waaw. léegi nag da ngay gis anecdote bi ma leen bëggoon a jox mooy daam ndaw soo xam ne daam jafe-jafe borom këram dañuy xuloo di histoire chaque jour mais mu dem uti sëriñ pour mu ñaanal ko. mu ne ko léegi mu jël ndox daal di koy jox ne ko ndox mi boo demee da ngay defar sow def ko ci bu sedd togg ganaar gu neex boo paree moom nga ciy def ak yooyu booy togg ñulug ak yooyu. yaa ngi dégg waaw bu wàccee dee ko gàttanu affaire yooyu noonu ndaw si dem di ko def jëkkër ji commencé jëkkër ji gis ne ndaw si soppeeku na mu ne waa man temps yi sama jabar ji daa soppeeku de moom tamit loolu saa buy wàcc jëndal ko ay cadeau indi xam nga di ko jege di waxtaan ak moom mu dem ci sëriñ bi ne ko man da wax dëgg yàlla li ma joxoon macha allah fi mu ne nii moom sama sëy neex na mu ne ko nag defuma ci woon dara li la waroon nga war kaa def nga defutoon gis nga ba nga ko defee rek moom mu def li ko war. du crocodile laa la wax. du crocodile waaye nag bu man moom soxna Jamila moo ñëw ci diine yow ngay faral góor ñi man moom lu tof sàpp kaale rek laay indi man. lu leer waaye léegi def li la war tamit léeg-léeg da si am solo de. lu ma leen de man damaa bëgg ñun ñu gañe rek moo tax te ñun pour ñu gañe foog ñu jege lu neex yàlla pour ñu gañe parce que ñun nee naa la ñun neexaluñ ñu ay cadeau joxuñu ñu ci xaalis. or yi ñi yëpp fii la yam waaye yàlla caabi àdduna dañu ci dig. mu ne gis nga jigéen bu génn di àdduna maanaam liñ koy njëkk a laaj si bàmmee la mooy julleem ak digganteem ak borom këram. ndeysaan julleem digganteem ak borom këram. lii nag boo ko réussir rek moom yaa nga àjjana boo ñëwee nag ñu xool ndax urul ay ni yooyu yow rek lay doon wala dañ ciy teg ñeneen comme ñoom dañoo bëgg yu bari. waaye nee tata Fatima daa ñàkk pexe moo tax muy kaane waaye fi mu ne nii moom li ñu la wax fii nii moom. man de xam nga ne ni mu gën a baaxee rek laa ko bëggee waaye nag léeg-léeg tamit yàlla jigéen kese la limal ay mbir ne boo ko defee. bu la suñu borom mayee kàddu ngay wax ndax tey jii am na koy déglu ci live bi. am na koy déglu ci live bi am na mu bëgg wax ñu ko wax. suñu borom diggee àjjana de boo ko defee nangam boo faatoo ma dugal la àjjana. waaye sëñ bi wàcc sànq itam wax na lu am solo. mooy yéen nee na war a yokk yërmande bi. yërmande te yaatal seen ab dënn. te gën a yokk itam yërmande bi si ñun. te bàyyi nag wax dëgg yàlla métital yeeg rey gi ngeen ñuy rey ak maanaam lépp moom moo tax ne rey gi ngeen ñuy rey. te rey gi nekkul doo fatal bal ci bopp rek de. ngeen rey ñu ci wax léeg-léeg ngeen rey ñu ci ay jëf yoo xam ne ay fee lay doon. ñaaw yu ñàkk kersa. nit nekk na ci biir néegu sëyam di muñ yoo xam ne bëggul nit xam ko. ndax lan kersaam may ko. wala moom ni ñu ko yaree wala sutura yóbbee ko loolu yëpp. muy muñ di muñ ba xol ba dagg mu dee. ñi am ay droit ñi am ay problème loolu laa xalaatu te diglewu ma ko bu ko benn xale nag doo xam fu mu jugee te lépp fu muy jugee mooy maanaam jëf yi ngeen di jëf ñu di ko muñ di ko dajale ci ab xol boobu mooy dem ba exploser. léegi bu exploser mooy waral feebar yi jigéen ñi di feebar. yow jigéen bu feebaree sax maanaam feebar bu mu feebar sax dafa am ñoo xam ne maanaam feebar yooyu ñu feebar ci biir kaw feebar yi si lañ leen takkal ay wujju ñii si lañ leen di abandonné ñii si lañ leen di fase. maanaam kon koy wax dëgg yàlla rey ngeen ñu. métital boobu ngay wax ak rey boobu. léegi nag yamatoo leen ci jëf yooyu ak fee yooyu ngeen di def waaye da ngeen di boole di dóor ñii di dóor. ñii jàpp di rey. ñii maanaam di faatu goo xam ne daal wax dëgg yàlla man daal su ma sañoon daal wax dëgg yàlla ngeen yokkaat yërmande bi si ñun. ba pare di déglu seen soxna di leen déglu seen soxna yi. parce que maanaam sëy day am waxtaan. sëy day am waxtaan du waxtaan boo xam ne nekkul communiquer rek si kaw lal rek la ñu war di communiquer déedéet. dafa war a am complicité seen diggante góor ak jigéen maanaam ñaar ñi sëy dañu war a am complicité seen diggante. ba kenn ku nekk si yar rek bu génnee day namm ka ca des ndax waxtaan bi ngeen di waxtaan mënoo koo am ci soxna Fatima mënoo koo am ci keneen waaye ci moom nga ko mën a am mu nekk waxtaan boo xam ne nekkul waxtaanu ay sëy rek parce que nit mënut a dëkk ci jaxasoo mënut a dëkk donte day am yëg-yëg bi waaye loolu mënuñ cee dëkk waaye ñu am waxtaan boo xam ne chaque jour damay wax ma ne maanaam jigéen war naa fexe dafa bokk ci ay feemam muy xam borom këram lan la bëgg ban xeetu waxtaan la bëgg man sama borom kër su fekkee ne dafa bëgg chaque jour muy dégg lu Sonko def sax damay dox dem di xool li Sonko di def
saa yu ma wàccee ne ko Sonko def na lii def na papa nee na ko lii nee na ko lii waaw kii daa bëgg nga di ko waxtaanal Cheikh Ibra del déglu waxtaanal Cheikh Ibra saa yu ñëwee dee ko jokk ci Cheikh Ibra ngeen di waxtaan dëgg la de waaw kii bëgg wax ci leneen del gëstu ci loolu kii bëgg kii nga xam ne moom ay tool la bëgg ay projet ay bay del xool ni ñuy bayee kaane di bay jaxatu di bay soble di ko wax lépp rek kii moom acteur la ñëw rek la bëgg del xool moo def ko wax waaw waaw loolu am solo waaye yow soo bëggee waxtaan yow yaa ngi woote ubbil xasida yi tàmbalee yëkkati nànk mu toog xasida yi ma ne del bale kër gi ba mu neex nga taal cuuraay ba pare taal ma waaxi bu mbaa nga teg leneen barki Cheikh bu gisee loolu bu ko attaqué maanaam coono bu mu yoroon ci liggéey ba rek dafay daal di des ci liggéeyu kaayam bu fekkoon ne dafa meroog ñam doon liggéeyal su ñëwee du la ko xëpp waaye su ñëwee fekk kër gi xat kër gi tilim kër gi tàng kër gi salte loolu dafay yokk coono bi am na benn soxna bu bindee nee na ko bëggul waxtaan nag day wàcc non nit amul soxna Fatima dama ne maanaam du waxtaan kese mais da ngay xool nit ki li mu bëgg nga xool lu mu bëgg nit ki su ko waxtaan leneen lu mu bëgg déggoo li la yaasee daaw ñoo xam ne boo leen yeewee jul dañ naan la sama tension bi daa yéeg de dama ne nit ki su fekkee ne da ngay xool méthode nit bi nga yore yow mool bi la yàlla moolal lim soxla loolu da nga koy xam waaw su fekkee nit ki bëggul waxtaan moom njarum soow rek la bëgg di ko fekk ci bopp lal bi dee ko fa teg mu nit bëggul wax bu bari nga wàññi sa wax moom daa bëgg di déglu ay affaire daa bëgg di kii dee ko def mu bëggul wax bu bari bu ñëwee nga ne ko xale ba mu jaaree fii sàcc ba mu jaaree ci koñ bi tey nangam waaw moom bëggul wax ju bëri kay bu ko taalal bu ko defal moom match rek la bëgg match rek lay seetaan yow fexeel ba xam match yi mu bëgg su ñëwee dee ko wax ci match di ko taal di wax tey bu dugal bii bi saa yoo maanee paas ak lépp ma ne Cheikh Abdou am na ñoo xam ne bu ñu wàccee nelaw rek la ñu bëgg waaw nelaw dañuy bëgg rek nelaw néeg bi defar ba mu neex lal ci dara bu weex tàll bu ñëwee rek de nelaw maam nit da ngay xool li mu bëgg set gi waaw set gi tamit nag hygiène góor gi tamit góor gi tamit noonu la war a xamee jigéen ji li mu bëgg noonu la war a xamee jigéen ji lu mu bëgg su ko defee ñuy daje am na ñoo xam ne góor bu fekkee yow jigéen ji di daje góor gi lu mu bëgg wax nga pour góor ñi man bu fekkee pour jigéen ñi tey bu fekkee koo xam dafa bëgg nga koy wooye tur yu neex tur yu bëri na fi tur yu sell yu yiw très bien ay sedd xol loolu xam nga kooku wax bu fekkee daa bëgg jigéen nga ne ko sama sedd xol xam nga ne kooku waxuma la waaye xar yi si kër yi sax mën naa dem jàpp ko fu xam nga ne tey jii nii su ma la doon woowee Abdou Ñebbe waaw maanaam soxna si ñëw bëgg tur woowu changé moom dong moo ko mën a changé kese moom dong moo ko mën a changé maanaam changé di ko waa koñ bi di waxee waa dëkk bi waa réew mi moom dong moo ko mën a changé kese dama lay jox benn boo xam ne si diggante yooyu Seydou Khadija sedd xol bu ko sàcc de sama bos la de waaw sedd xol yaa seedaa sama pare nee na kii de jëriñ ji de xel kom ku tiir nee na bu fekkee sa borom kër daa bëgg nga di ko waxee ko waxtaanal waxu ñaareel nag ke di ko waxal waxu ñaareel rek lu tax nga koy waxal kenn du ko waxal nga koy waxtaaneel waxu ñaareel waaw lu tax loolu rabaissé sa jabar loolu la bëgg kay loolu la bëgg kenn waxtaanu leen fi waxu ñaareel dama bëgg ngeen yem te ngeen yem ci seen jabar yi ngeen toog moom waxewul xam-xam xër lay waxee yow sama baay ma li lay mi daal di wax dëgg la yow moom xam nga lan moo tax nga de war ko waxal xam nga lan moo tax nga war ko waxal xel kom kutir jërëjëf loolu am na solo loolu moom am na solo lool tappate leer xel kom kutir wuyu ma xam nga lan moo tax Fatima soxna Fatima nga war ko waxal parce que su fekkee ne moom waxu ñaareel la bëgg nga di ko waxtaan xamoon mënu ma kaa wax damaa nekk en face waaye gars yi si suuf ñoo ma ko mën a waxal ay kaas café ba noo fekk fii am sànq Baye Fall Dieng dafa wax lu am solo nee na da ngay apprécier sa soxna ba mu dem ba naagu yaakaar ni taaram ak melokaanam moo tax yow nga téye ko mais gis nga góor goo fi toogal di ko wax waxu ñaareel day dem ba am fit yaakaar dafa war a takk même bu dépense am matul yow sama wax ji mu ngi door a am solo bi nga demee ba méngóole ko waxtaanu takk ñaareel yaa ngi door a nam solo wuyu ma maa ngi ñëw maanaam su fekkee ne dafa bëgg di nga koy wax waxu ñaareel dee ko wax waxi ñaareel ba mu takk ñaareel bu takkee ñaareel nag foofu la problème bi nekk parce que ñaareel day bëgg ñaareel bi di ko wax waxi ñetteel te boobu du ko wax xeex ba fa lay nekk kooku lu mu yàgg-yàgg du fa toog parce que lu mu bëgg du ko fa defal comprendre waaw lu mu bëgg du ko fa defal gis nga may yeggale xisa bi ma doon wax sànq maanaam gis nga soxna moo mën a jox daraja borom këram ba ñëpp jox ko daraja moo ko mën a yëkkati ba mu kawee
dëgg la waaye moo ko mën a fulal faydal ko ba mu doon li mu doon moo ko mën a def itam lu mu doon ndax Sayyidatu Xadija bi mu gisee yonent bi bëggal ko boppam ndeysaan maanaam dafa fexe ba maanaam suñu borom dafa dem ci alxuraan tagg ko ne ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wajadaka ailan fa agna maanaam ci def gi mu ko def mu doon dara moom yonent bi yëkkati boppam yëkkati alalam yëkkati léppam jox ko ba pare jox ko kàddu gi baat bi ba pare di ko yëkkati fu mu toll yàlla da ko ne yaa fekk jirim boo xam ne doonul woon dara société bi nga def ko dara alam yajidka yatiman fa awa wajadaka daalan fa hada yaa fekk ku réeroon nga gindi ko yaa fekk ku ñëpp sànni woon nga jël ko dëggal ko waaye yaa fekk koo xam ne nii amul dara nga fexe ba mu oomal am dara jigéen moo mën a jàppale góor ba mu doon dara dëgg la ci société ba mu doon dara ci biir askanam ba mu doon dara doon kilifteef goo xam ne dëgg la maanaam ñëpp a koy naw wallaahi loolu soxna rek moo ko mënal borom këram ay waay soxna rek moo ko mënal borom këram ne ko ku may yëkkati soxna si nee na ça dépend ci góor yi rek soxna si nee na ça dépend ci góor yi rek ça dépend ci góor gu mënti doon ak nu mu mënti mel yow ni nga bëgg mu mel mën nga ko koo def yombul nag soxna Jamila yombul kon ñàkk yomb boobu nag moo tax nag mu doon njëriñ ci ñun parce que lu yomb baax xanaa xamoo moo tax mag ñi dañ daan xam nga mag ñi dañ daan denc daawul fas gis naa góor goo xam ne nee na soxnaam góor goo xam ne nee na soxnaam jéem nga ci man ba sonn waaye man maa nekkul ko dul changé man maa dul kuy soppeeku wax gi mu ko wax noonu rek day tax moom mu changé wax gi mu ko wax noonu rek def na effort parce que yéeg na ko ci xolam waaye mais tax mu changé nag ah non soxna Jamil macha allah moo changé dem na ba yéeg ne ba diggante boobu daa mujj yàqu vraiment ba defal changé ba diggante boobu daa mujj yàqu dañoo mujj tàqali ko parce que waa ji xam na ne moom du changé waaye yàgg moom dem na ba yéeg ne moom maanaam mi ngi koy bëgg a changé moom si boppam yéeg ne ne kii dafa ñëw pour changé ko yéeg gi mu ko yéeg noonu rek am na ci yiw te loolu la ci doon sax wallahi bu mënta changé nag léegi waxi nag Baay Faal ji dafay daal di ñëwaat nag mooy yaay lan la liggéey ba am doom bu mel nii est-ce que ba maanaam danañ mën a changé liggéeyu ndey kenn mënu koo changé léegi nag yow liggéeyu ndey boobu yow moom nga ñëw di liggéey si waa ji dëgg la waaw li maanaam doom rek base bi daal mooy muñ moom nga ñëw liggéey si moom pour yu bu ëllëgee nga bañ a am doom ji mel ni baayam base bi mooy muñ base bi mooy xam nga ñu bari dañoo foog ne soo ko mënee xam nga muñ ñu bari dañuy foog ne muñ bi ñuy muñ dañuy muñ ngir borom kër gi léeg-léeg doo muñ ngir borom kër gi waaye da ngay muñ ngir sa njaboot ngir muñ ngir jaamu yàlla muñ waaw xanaa soo mënee xanaa sooy muñ te xam nga muñ te yàlla tax dafa am solo Baye Fall Dieng waaw mais loolu yëpp yàllaay tax ndax sa njaboot gi déggoo sëñ Fall sànq li mu wax nee na boo bëggee am doom da ngay jël sa doom joxe ko ngir yàlla soo bëggee am alal da ngay jël sa alal joxe ko ngir yàlla boo bëggee am xam-xam da ngay jël sa xam-xam jaay ko ngir jëmmi suñ borom mooy doo wax ngir wane sa bopp wala yëkkati sa xam-xam wala yëkkati sa daraja da ngay wax ngir yàlla ndax xuppe ak dig ak tëkku loolu suñ borom moo ko moom bul wax ak jàmm ba yóbbu leen safara mbaa nga yóbbu leen feneen waxal yàlla wax rek yàlla mooy àtte am na ku naan dina wax imam pour mu joxewaat warigat mais imam man maa ko bëgg a dolli warigat imam dafa baax de macha allah macha allah waaw imam macha allah macha allah loolu da tawfeex dëgg la barke Cheikhul Khadim mu ne ma jox ko imam dafa baax de yàlla na sa borom bàyyi leen waaw gaay ne kii nee na émission nee na Baye Fall lii tuuti journée daa war a am tuuti journée mooy chaque jour nee nañ chaque jour lii daa war a am jotaay bi solo si non man moom Baye Fall Dieng danga ma daan soññ ci live chaque jour nga may woodu maanaam di ma soññ mais dootoo ma soññ bu dee jotaay soxna yi moom doo ma soññ waaw léegi dama lay bàyyi jotaay soxna yeneen jotaay muur keneen comme yow léegi yow jotaay soxna ngay kii amuñ problème di daal di naa ko am waaw mu mel ni ko xam naa waxtu bi mu ngi bëgg a dab ñu xam ne ci li ñu nekk moom ci li ñu nekk jaamu yàlla la te jaamu yàlla itam boo bëggee yàlla fay la bu baax a baax dangay fexe ba mu neex yàlla comme ni ñuy neexalee yàlla di ko woowee ay tur yu neex di ko neexal di ñaan ko ñun tamit maanaam sëy bi ñu nekk dañ fexe neexal ko ba mu neex bu ëllëgee yàlla bu ñuy fay di ñu fay ba di ñu dolliwaat lu baax incha allah jàng naa ci bu baax a baax di ñu dolliwaat waaye itam ñu fexe itam ba am ci njaboot goo xam ne njaboot gu barkeel la te njaboot gu barkeel googu weesuwul ci ni ngay toppatoowee sa borom kër ci ni ngay jëflanteeg sa borom kër ci ni nga koy déggalee ni ngay wàccee sa bopp ci moom cër bi nga koy jox maanaam bu wormaal gi nga koy wormaal rawatina ci biir ay nit biir ay famille biir ay mbokkam biir askanam waaye biir àdduna bi yëpp waaye biir sax sa diggante ak sa borom sax ndeysaan waaw diggante ak sa borom sax si sa biir xol mu yëg ne
maanaam kii mu doon kii mu def sa kilifa tey ngeen ànd jaamu yàlla maanaam wormaal nga ko. def nga ko kilifa surtout loolu. macha allah nekk nga ci suufam. waaw xanaa moom léeg-léeg nit dina mel ne nga wormaal ko ba mu bàyyi melokaan boobu meloon sax. waaw kay maanaam tey gis nga maanaam jigéen bu dee wormaal borom këram day dem burus ko. maanaam day dem burus ko. waaw léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nag dañuy xam ci yow loo xam ne xam nañ ne buñ ko waxee àdduna yëpp mbamb la léegi duñ ko muñ ngir yàlla de mais dañ koy muñ ngir santager la ko ngir door jànge jëm ci yeneen yi xam nga li ma la wax naan li ma la xamal ak li ma lay muñal boo deful ndànk ba ma waxee ko. loolu kay boo fekkee ne menace nga ko def kay kon kay yow. loolu waral gars yi bu ñu amee jafe-jafe di ko teg ci taabal. xanaa xamoo ne jigéen mën naa gis tax loo xam ne lu ko naqari la si borom këram lu muy def. mbaa mu ko wax maanaam moom moo takkalee wujj ba dem di ko menacé naa ko boo may takkal wujj may dem. loolu moom dëgg la jigéen ñëpp kenn bëggul wujj. mais waroo ko menacé sa borom kër boo ma takkalee wujj ma dem. déedéet waroo ko menacé sa borom kër. ma ngi noonu. moom bu bëggee sax moom si boppam moom war nga cee mën a jàpp sax yow mi soxna si ngir mu am. mu daal di am ngeen jàppalante. ak maanaam yaa seeda xam naa loolu la ñuy tëjee maanaam am wujju yan avantage la si jigéen di am bu nit ki amee koo xam ne borom këram dafa am beneen soxna moom est-ce que amal na ko ay avantage ci wàllum santeem ci wàllum maanaam ak jotam ak yooyu daal ak gën a mën a waajal boppam ak digganteem ak borom këram. waaw man de xanaa jot geek waajal sa bopp rek moom de loolu de man ñaar yooyu moom gis naa ne avantage la ci parce que bu nekkee ci kële balaa muy ñëwaat dana fekk yow nga préparé waat defaru waat gën a ñoŋalaat balaa mu yegsi waat ci yow ba pare itam ci lay gën a xam valeur bi yow bi nga am bu yoree ñaar ci lay gën a xam yow sa valeur parce que dina mën a comparer ki baax ak ki bon mais toujours nag góor yàlla mën na ko nattoo mu yor soxna te du ko xam ñi ci bitti ñoo koy xam te loolu moom dafay bokk ci ngisalu maanaam soxna si sëy est-ce que la muy wane ci bitti moom lay woon borom këram. dëgg la. léeg-léeg nga gis koo xam ne moom saa yu génnee ci bitti ñëpp koy tagg. soxna si diw si. waaye borom këram moom doo dégg mukk mu wax ci moom lu baax. ndax mi ngi koy mbugal ci biir kër gi mbaa ci biir néeg bi. dëgg la. bu ay xaritam mu ràcc lekk ci ba mu sedd ñuy lekk si jàmm bu nee ci biir mu bàyyi ko saa bu dugalee loxoom wi tax. très bien mu ngi noonu nag léegi nag loolu fa muy feeñee nag mooy njaboot. dañuy muñ de am na ñuy xolle dañuy muñ de. fa muy feeñee nag mooy njaboot bu ëllëgee su ay njabootam màggee ñëpp dañuy seede moo ne ku waax la woon moom de ku mënoon a sëy la moom de ku toppatoo woon ak borom këram léegi daal guy dina jur xatax foofu lañ koy jël yóbbu. waaw jur xatax mais gis nga néeg lu am solo la ci néegu sëy biir néeg biir kër kawlal lu am solo la si néegu sëy am na jigéen yoo xam ne mën na lool ci digg kër gi moom day togg rek di yàq day bale day fóot su meree day fóot su meree day raxas su meree day bale foo ko fekk rek maanaam meram mi ngi koy dindee ci liggéey bi muy liggéey ci biir kër gi dara du taq dara du fi waaye nag mer boo xam ne su duggee si biir néeg moom daanaka day mbugal borom këram waaw su ko defee nag li ñuy wax nag moom sëy bi moom ci digg kër gi la koy sëy maanaam ñëpp xam ne lépp impact si digg kër gi mais biir néeg bi moom maanaam dara baaxu fa ndeysaan dëgg la am na ñoo xam ne nag moom maanaam seen sëy moom ñu ngi koy xamee ci mbedd mi bu génnee ci mbedd mi moom lu baax rek lay def ak nit ñi day génn di waxtaan ak nit ñi yaatu lool ubbeeku fekk na mer gi mu mer ci biir kër gi mi ngi koy fajee ci mbedd mi dëgg la parce que day meree ci biir kër gi génn ci mbedd mi pour taseeg nit ñi pour meram dañ mu génn toog fekk benn waa maanaam ay dëkkandoom mi toog ci buntu kër ga mu dem toog fa di waxtaan ak ñoom ngir bëgg a giifal boppam léegi ñu naan moom de ku ubbeeku la moom de toujours fii lay waxtaanee fekk na biir kër ga la bàyyi loo xam ne ni fa la xol ba naqaree mënut a muñ li ci biir kër gi mu génn ci mbedd mi pour loolu fàtte loolu noonu waaw moo tax nag dangaa war a matale nag lépp danga war a matale kaw lal bi danga war a matale ëtt danga war a matale mbedd mi te kaw lal bi mooy sa diggante ak sa borom kër daanaka lu bari la fay xew fa lay xewee waxtaan yaag li ni mel ak béglante beeg yëpp fa lay xewee biir kër gi nag mooy famille bi famille bi nga dëkk ci biir kër gi fexeel ba lépp jag doog a génn ci mbedd mi ak si dëkkandoo yi lépp jag waaye su fekkee ne itam moom daanaka danga échec ci biir néeg bi moom man daanaka ëtt bi dana baax ci nit ñi nii waaye bu ëllëgee am na lum la mën a jural si sa njaboot
dëgg la bu dee mbedd mi itam mën nañ laa seedal lu rafet mais su ëllëgee itam mën na dooteeku waat ci sa kaw njaboot kon daal li may wax rek mooy ñu gën a yërëmante gën a bëggante gën a muñalante waaw parce que say yërmande la bëggante la ak yërmande waaye yërmande itam séentu nañ ko ci góor séentu nañ ko ci jigéen buñ leen yërëmee ci seen poos sàmmal leen kër gi sàmmal leen njaboot gi yërëm leen ci lépp yéen tamit yërëm leen ñu ci di ngeen di jëflante ak ñun dolli yërmande bu ngeen di jéggale tey jéllale ndax ñun dañuy tooñ ba pare njëkk leen a mer te bu nu meree itam dañuy xaar ku nu neexal te am na góor ñoo xam ne dis goo xam ne duñ la neexal moo tax ñu yokk leen yërmande bi suñu meree yéen fexe ba wàcce ñu waaye ñun tamit ñu yokk itam yërmande bi ci yéen waaw loolu daal yaakaar naa buñ ko defee lu bari dina wàññeeku rayante bi wàññeeku dóorante kuur yi te ngeen bàyyi di ñu dóor ay fetal loolu moom man ànduma ci bàyyi nañ jërëjëf soxna Jamila mu mel ni waxtu wi xaw nañoo dab ñuy santaat bu baax ci teewaay bi ak xam-xam bu rafet bi di la ñaanal tamit suñu borom gën laa kàttanal wéral la incha allahu rabbi ba li nga bëgg yëpp suñu borom defal la ko bég nañ bu baax a baax nag mel ni yaa ko gisal sa bopp mbokk taalibe yi ñu ngi sàkku ne jotaay bi moom buñ sañoon muy am kon loolu moom saw sas lay doon ñu koy yaatal ndax jamono ji moo toll foo xam ne yàqu-yàqu bi foo ko natt rek weesu na ko te suñu borom damay dégg ñuy wax ne du laaj ñi xamutoon ndéem laaj na ñi xamoon ñi ngi xamle ba noppi su fekkee ñi ngi xamoon ñi nga doon xamle mu door a laaj ñi nga xam ne ñu ngi leen doon xamal ndax ñi ngi doon jëf lañ daan xamal kon nag loolu moom defe naa ab sas lay doon ñu ngi koy dagaan saa bu jàppane waatee rek incha allah ñu mën kaa yaatal xëy na ci beneen point beneen thème incha allah rabbi ndax diine l'islam rawatina yoonu murid wi ñu nekk bari na ci soxna yu bari yuñ mën a jël waxtaanee génn ci ñoom jariñ loo xam ne bépp soxna boo xam ne yaa ngi waaj di dugg ci sëy wala nga bëgg borom kër di nga xam ni ngay wutee borom kër boo amee borom kër tamit di nga xam ni ngay nekk ak moom di nga xam ki nga xam ne da ngay ànd ak moom jaamu yàlla bu la ko suñ borom joxee nan ngay def ki nga xam ne da ngay jaamu ci moom yàlla bu la ko suñ borom joxee nan ngay def waaye kii jaamu ci yow yàlla tamit boo ko amee nan ngay def mel ni yooyu yëpp leeree rek ku la suñ borom dimbalee rek boo muñee tuuti di nga mën a nekk ak moom ba am li nga bëgg muy njaboot bu barke ndax kuy sëy ku nekk sax njaboot a tax sëyoo ngir sa bopp ndax bànneex bu bëriwul waaye sax njaboot a tax kon ñu santaat bu baax di bàyyi soxna Fatima xanaa mu nuyoo rek jàll ay cantam bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw mu mel ni nag soxna Fatima kàddoom yi mujj moom dama koy jëmale rek ci tuub ndax man moom ku ne xam na ne moom parti opposant bi maa ko yoroon te aussi waxtaan bi loolu moo koy neexal te aussi loolu mooy tax mu gën a avancé waaye terewul nag ma xam ni taaru jigéen sëy la encadrement wu jigéen sëy la jigéen aussi dañu koy yilif ba fu mu mën a toll ak lu mu mën a am dañu koy yilif ndax man mii exemple laa ci fukki at ak juróom laa duggoon ci néegu sëy ba ni yàlla di wàccee dogalam bi ci sama kaw te ba léegi si ma ak yow fu ma toll damay sàkku ni dañ maa war a yilif te damaa am kilifa ba fi ma nekk nii waaye nag dafa di aussi dafa dañoo indi tam waxtaanee néegu sëy kon bu soxna Jamila ñëwee ci xam-xam ak diine ak aussi di motiver jigéen ñi man aussi il faut moo waxal jigéen ñi li nekk ci seeni xol ak li leen naqari ndax suñu dee waxtaan rek dinañ mën a juboo dinañ mën a gën a ànd dinañ mën aussi sëy yi di gën a neex njaboot gi barkeel ndax doom ju baax Baay Faal ku ne bëgg na ko dañ ci jigéen nag la gën a neex waaye tamit ku sañoon tey ji même boo nekkee góor ñu ne diw mee yaa ko jur même bu fekkee góor nga sama doom moo ma terale lii góor gu ne bëgg nga ko même bu fekkee ci sa jabar ci sa soxna la war a jógee waaye nag dafa di waxtaan wi fii rek lañ ko mënoon a teg waaye nag lu ci bari samay jikko la waaye lu ci bari du sama jikko waxtaan bi moo ko laaj ndax dañuy présenter émission te noonu la ñu war a taxawee kon ñu ngi tuubal ñëpp suñu kàddu yi nga xam ne xaw na ñagas ñu jëmale ko ci suñu kilifa yi nga xam ne ñooy góor yàlla yi ndax ñun ay soxna lañ te Serigne Touba lañu yaakaar te Serigne Touba mbiram lépp loo ci gis rek am na ci partie bu ci jigéen joué kon yaakaar naa ni ñun suñu melokaan ak suñu comportement warta nekk lenn lu baax ak bëgg lu baax ak topp suñuy ndigalu borom kër ak nangoo jaamu yàlla moo tax nag prochaine xam naa ne émission bi ñuy ñëw dinañ ñëw tamit ci hygiène ci wàllu jigéen ñi aussi loolu dinañ ci ñëw xam naa prochaine émission lay doon kon ñu ngi leen di baalu àq bu baax di leen encouragé ku ci gis ku la bëgg kon maa ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax waaw jërëjëf am na solo waaw soxna Fatima lépp man na ndax ni nga ko indee nii la ndax fi mu ne alxuraan jii ñuy jaamoo suñ borom sax tey am na dundin yu xew yoo xam ne suñ borom waxu ko ci woon te teewul nit ñi tey ñu ngi fexe xool nan la ñuy fexe ba mucc ci kon du lépp lu ñuy wax rek si ay téere lañ ko war a jële waaye tey ñu ngi dund jamono ji loo xam ne boo ko doon seet si téere doo ko gis loolu nag buñ koy wax kon dañuy wax li nga xam ne noonu lañ koy dundee ñu waxtaan ci xool ci solution
defe naa loolu nga def ñu lay santaat bu baax ci teewaay bi ndax émission yi di mës a def da ngay tardé doo ñëw mais tey moom gis naa kon nag santaan nañ la bu baax. dinaa gën a góorgóorlu incha allah. maa ngi sant tamit soxna Jamila bu baax a baax. ak soxna mi daal di maa ngi koy sant soññaat na ma bu baax man tamit am naa ci soññu teg bu baax a baax te dinaa gën a góorgóorlu incha allah. waaw jëfee fi mu ne jëfee des bismillah soxna Jamila ñu bàyyi la nga tàggatoo. waa xanaa wax dëgg yàlla sant ñëpp lii day wane ne nit ñi lu baax rek lañ bëgg. te xoolal ñu seetaan nañu toll. te lu baax rek a leen fi bàyyi du xam-xam boo xam ne moo tax ñun ñett ñiy toog di wax amuñu ko ñoom ñi ñuy déglu noonu ëpp xam-xam lool. mais baax ga ñu baax bëgg lu baax moo tax ñu des fi ndax yu mel nii dafa war di am ñu di ko waxtaanee ndax amaana am na ñoo xam ne ñu ngi jëf loo xam ne xamuñ ne sax say jaamu yàlla pour ñoom bëgg nga ma bëgg naa la rek ñu ànd def lu neex la. waaw mais buñ dee amal yu bari yoo xam ne yu mel nii lay doon dina jind ñoo xam ne xamuñu woon. bokk na ci daal wax dëgg yàlla daal ci yoonu yàlla. vraiment sant nañ bu baax a baax soxna Fatima sant nañ la bu baax a baax. jërëjëf soxna Jamila jërëjëf kontaan di sant bu baax Cheikh Abdou. ci format bi format. amul solo dama xamoon ne bu amee rek nii lay mel moo tax. ñu ngi koy tudd bu baax. gis naa nag ñu wax dëgg yàlla seen commentaire mais mënuñu tudd tur yëpp nag. parce que dañu mën a kii mais soxna Midadi moom waaw moom vraiment moom xam naa ñëpp daal waaw ñoom ñëpp vraiment gis nañ seeni commentaire macha allah jërëjëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi kon ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu bu baax ànd bi ngeen àndoon ak ñun liggéey bi di char mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne jaar nañ fi buñ sañoon ku nekk dañuy tudd aw turam Abdoulaye Danjo maa ngi lay char bu baax waaw gis nañ teewaay bi ak rafetlu waxtaan bi ak soxna Midadi moom tamit ñu ngi koy char bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci biir liggéey bi rek di wax ne lii képp lañ ci jublu woon lépp loo xam ne wax nañ ko te muy lu baax doon lu am njariñ yàlla nañ ko suñ borom boole lépp lu ci jaar doon loo xam ne njuumte la yàlla nañ ko suñ borom jéggal xam ne matadik doomu aadama la waaye newul suñu bëgg di santaat bu baax a baax mboolem lu fi waaye toppate wala nga partagé ko yàlla na doon yiw woo xam ne suñu borom la lu koy dencal fay lu ko ëllëg yow ma xiyaam incha allahu rabbi xam naa ñu leen di jox dig daje suba 21h incha allahu rabbi ñu war a waxtaanee xasida yi ak njariñu xasida ndax jamono ji yàquwaay bi fi mu toll Serigne Touba li nga xam ne moom la ñu bàyyee muy xasida yi nekk loo xam ne ay jëmm la ne ay fas yoo xam ne nit da koy war ba am ngërëmal yàlla niñ ko war a jëfandikoo defe naa ne loolu la ñuy amal waxtaan suba incha allahu rabbi bu ko defee ñu ngi ciy jox dig daje mbokku taalibe yëpp di leen ñaanal tawfiix ak taysiir doole Maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.